alhamdulillahi almalik alallaam alquddus assalaam almuhiit ilmuhu bilxaas walaam taala an darki zunuun wa xawaatiru alawhaam falaa tuxayyiru duhuur wal awaam wala taxtalif alayhi lugaat fi ayin min alkalaam xakama wa adala wa ilayhi turjaw al ahkaam ahmaduhu subhaanahu wa taala ala nicamihi aljizaam wa ashkuruhu ala ma awlaana bihi min jazili alfadli wal in'aam ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu almutafarrid bilbaqaa'i waddawaam wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa shafiicana wa dalilana wa mawlaana muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa xaliluhu ashrafu mursalin wa akmalu imaam sallallahu wa sallam alayhi wa ala alil kiraam wa ashaabi buduri tamaam wa taabiin al a'immati al a'laam wa man ihtada bi hadihim ila yawmi al qiyaam wa ba'd a'izaa'i ixwaani axawaati fillah ufiidukum ilman bi anna haadha al yawm la yawmun inda allahi jamilun wa inda al xalqi kaafa jalilun yawmun muazzamun fi jamii al bilaad idan fa xatmun wa laazimun taazimuhu ala jamii al ibaad fa huwa zaalika al yawm allazi tajalla fihi rabbuna subhaanahu wa taala bi tajalliyaatihi min kaynuniyatihi ila sayruriyatihi bi tajalliyaatihi munzu kaynuniyatihi ila sayruriyatihi tajalliyaatin biha a'azza al-islaama wal muslimiin wa biha azalla ash-shirk wal mushrikiin aadahu llah alayna bil yumni wal baraka fa kullu aamin wa antum bi xayr atamanna lakum tuula al umri wa sihhata al badan wal xayra wal amna wal amaan wa rafaahiya daa'iman wa abadan wa ma zaalika ala llah bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yow ku rëy ki, yow ku ngand ki, yow ku màgg ki, yow ki rëy ki sut ki tiim dara sutu la, yow ki ronu dara suufu la, yow mi penku yi di xarfu yi yow borom bi nga xam ne yaay borom coobare, yaay borom nommeel, machia yaay ki ko yore, iraada yaay ki ko yore. boo ne waaw déedéet bu kenn dootul lorati, waaye boo ne déedéet waaw bu kenn dootul jëriñati. yow yàlla yaay ki pekkeew, shahida allah annahu laa ilaha illa, yaay ki pekkeew, yaay ki ndar kepp, wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi, yaay lépp, yaay lu nekk, yaay fépp. boo sampee kenn du sempi, waaye boo sempee kenn dootul sampati. yàlla sa jaam bi kot yemaat ci, jaam bu tële bi, jaam bu munadi bi, jaam boo xam ne yow yàlla yaa ko nattoo ne amul jëmuwaay bu dul ci yow yàlla. àndaat na ak i moromam jaamam yem ci képp, toog ci benn pàkk ci say pàkk, jàkkaarloog sa jëmmu kaaba gi naan la jaajëf yow yàlla. ñu ngi lay bàkk
ñu ngi lay kañ, ñu ngi lay jiim, ñu ngi sukk sa kanam màgg bi di raam di sukk di pat-pati ne doole kenn rek la ki ko yor yow la yow yàlla. ku rëy fu mu rëyee ku ko rëyal lépp ci sa biir rëy bi la rëyee. ku mag fu mu màggee ku ko màggal nu mu ca màggee màgg kenn rek la mooy yow yàlla. yow rek yaay Aziz. ku dul yow Abdul Aziz la tudd. Aziz izzatu yow rek yaa ko moom. walillahi al izzatu. ñu ngi lay ñaan yow yàlla say duusu ngeneel, say riddi ngelawu mbaax lépp nanga ko dakkar ci bàcc ko benn jëmm ji nga xam ne bu amee kenn du ndóol, bu amee kenn du deñe, te mooy jëmm ji nga xam ne jamono musta dikkee lu moom, jamono dootul tabeeti ba andi lu mel ni moom, mu sakawaane amatul ba ku mel ni jëmm jooju di am, mooy kenn rek, mooy xayrul baraaya di seydina muhammad zit talaatil bahiya wal basmatil aliya. kooku nga xam ne sa lépp ci moom la feeñe, moom mi yaaqutatul farida, moom kii faatihil xaatim, moom kii naasiril haadi. ku mu sédd dootoo soxlaati kenn. jëmm ji nga xam ne moom mooy xaqiqatul muhammadiya, yàlla di ahadiya, moom dong mooy waxdatu, ku dul muhammad ci waahidiya nga feeñe. kenn rek mooy kenn, di lenn di benn, te mooy yàlla. la njëkk a feeñ ci moom ci ahadiyaam kenn rek la ci xajal mooy seydina muhammad. moo tax moom dong la joxoñ na ko raufun rahimun. ku dul yow amul maqaam boobu, kenn du am. mën nañ doon abdu rauf, mën nañ doon abdu rahim, waaye rahmatul kubra yow rek yaa ko yor, rafatul uzma yow rek yaa ko yor. yaay wasilatul wasail, ku jokk ci yow yegg. man tamassaka bihi wasala wa man agaza bihi xasala wa man taraka muhammad zalla wa qalla wa dalla. képp ku beru muhammad torox nga, yàqule nga, dootoo baax la ci càppaajole ci mbindam yàlla. soof na yàlla ku mel ni muhammad di amaat, bokkatul ci logique bu yàlla muhammad di am. yow yàlla ak i saxaabaam ak képp koo xam ne mi ngi xeeñ ci yoonu njub ba keroog kenn ku nekk condong sa bàmmeel nga dekk yow kenn. keroog ba nga xam ne kenn ku nekk la nga jëfoon ci kaw suuf si, muy safaan muy ngeneel, dana la ko nettali ni ma ñotofan di nettalee, ni seedeey di nettalee, ni clé di nettalee. yawma izin tuhaddis axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha. kenn ku ne nga dégg li nga waxoon. bu dee ngeneel nga dégg ko, bu dee saaga, bu dee xaste, bu dee ŋàññ, bu dee zikar, bu dee bàkk yàlla, bu dee jëw, lépp loo waxoon yawma izin tuhaddis axbaaraha, suuf si nettali ko. waaye yemu ca, bés boobu nga xam ne kenn ku nekk nga ne jàkk, yàlla na la voilà le film de ta vie. fi nga jaaree keroog ba nga juddoo ba ni nga wàccee bàmmeel, seetal yaa ngi ni sa suba ya, sa ngoon ya, sa guddi ya, sa bëccëg ya, sa nawet ya, noor ya, cooroon ya, lool ya, ba nga nekk yow kenn ak ba nga nekk ci mbooloo. seetal ba nga nekk ci jàkka ja, seetal ba nga nekk ci mbedd ba, seetal ba nga nekk ci pénc ga. yawma yanzuru al-mar'u maa qaddamat yadaahu wa yaqulu al-kaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. yow yàlla sa jaam yaa ngi nii, jaam yoo xam ne kenn ku nekk ki ko jógloo, ki ko ñor kenn rek la mooy seydina muhammad. ñi fi jigéen ñi fi nekk, góor ñi fi nekk, mag ñi fi nekk, xale yi fi nekk, waaso yi, askan yi, xeet yi, giid yi, tey gisuñu kenn bu dul seydina muhammad. yow yàlla ay jëmm a ngi nii lekk bu neex andiwu leen fi, ay jëmm a ngi nii col yu rafet andiwu leen fi, ay jëmm a ngi nii ju ay jàkka yu ñu climatisé moo leen andi fi. ki leen andi fi mooy bëggeel ci seydina muhammad. bés boobu nga xam ne muhammad tuur na rongoñam ngir bés bi, bés boo xam ne bu ñu ci échec woon ñun ñëpp kenn du dee ci laa ilaha illallah. bu muhammad daanu woon keroog diina daanu na, ndax dem na ba jàq ci xaqiqatu
ubudiya dem na ba gis jëmmam moom Abdullahi kese rek asamaan suuf penku sow bët saalum bët gànnaar tey yaakaaruñu kenn gannaaw yàlla bu dul moom Seydina Muhammad tey mbooloo mi dong ñooy wéetal yàlla mu ne ko hé yàlla tey nag danaa wax ak yow in tuhlik haazil usaaba min ahlil iman falan tubada baada zalika fil ard yow yàlla mbooloo mu tuuti bii in tuhlik boo alagee boo àndee négligence boo neenalee boo yalangalee boo néewalee ba mbooloo mi ñu alag leen tey dootoo am kenn ku la jaamu yàlla ci ko suuf si kenn ku la wéetal nekkatu bés boobu Muhammad bu échec woon ñun duñu am ci diina bi kon foog naa bés bu ñuy fàttale ko bés bi la ñu war a fàttale ko te yàlla ne na wa zakkirhum bi ayaamillah wa zakkirhum bi ayaamillah na nga fàttali ummatu Muhammad fan yi paase ñun dañoo sëgg for ñii dañoo dagg seen baat bu mujj doon laa ilaha illallah muhammad rasulullah bés bi Seydina Aboubacar nee na yonent bi bàyyi ma kële sama doom la sama taaw la di Abdourahman dafa bañ a seede yàlla bàyyi ma jaamaar ak moom benn mu rey ma léegi ma dugg aljana wala ma rey ko léegi mu jëm safara mu ne ko matti ana bi xayaatik Aboubacar bànneexal ma ci sa dund bi kii xale la moo la ëpp doole li nga gëm nga ko li mu gëm na ko defal naa ko ñu ñaanal ko bés jot mu sukk ni nga sukkee jébbal kuy jël jaasi ne dafay rey ca taawam bii ban bés la woon bàyyi bocci jaasi ne damay rey sama doom ngir newul muhammad rasulullah yonent ne ko matti ana bi xayaatik nanga ñu bànneexal ci sa dunduwaay Aboubacar bul ma lor Seydina Aliou bocci jaasi ne ko maa ngi jëm ci axiil ñoo bokk ndey ak baay tey ma dagg baata mu ne ko Ali tey mbokk bi ma am mu jegeñ ma mooy yow suñ ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay sa yaay moo ma doon fóotal sa yaay moo doon togg may lekk sa yaay moo ma doon nangam Aliou kii sa mag la waaye moo la ëpp doole dangaa woor toogal bés bu Aliou ko ñaar ñu bokk ndey ak baay bugg a jaamaarloo bés boobu tuuteeti na Amir bun Jaraax jël jaasi keroog moo rendi baayam ngir laa ilaha illallah muhammad rasulullah kon wa zakkirum bi ayaamillah woote gi yëpp lii la yàlla moo ne ci alxuraan fàttali leen bés yi paase ñun bu ñu talee lekk ba regg tey naan ba màndi tey nelaw ba yandoor génn di bajantu dafa am kuñ ko warul mooy Seydina Muhammad te bés bii la woon muy bés bu ñuy delloo njukkal Seydina Muhammad bés bu ñu naan jaajëf yow Muhammad képp ku ne jaajëf Seydina Muhammad waxuma yow même ku la gis dana tere bésu Badar mooy bés bi Seydina Muhammad dafa doon julli ba tànkam di néewi mu coosal ndeyjoor ba mu oyof mu soog ko dëgg yëkkati càmmoñ danga doon foog ne tànk bi gën na roof la yaay Aysa gestu jëm ca moom ne ko inna fatahnaa laka fatan mubiinan kan la ko yàlla wax mu teg loxoom ci dënnam na ko man la yàlla topp ma dara du ci zaahir du ci baatin lépp lu ma def neex na yàlla mënuma def lu neexul yàlla jëmm ji kenn nekku ci ko dul yàlla mu ne ko kon sa naafila yu yàgg yi ba su tànk di néewi ndax jarati na ko mu ne ko afala akunu abdan shakuran ndax du ma nekk jaam buy sant boromam yaa fi ne rek may nelaw di raay sama biir déedéet kon ñu nit ñun ñooy xayru umma ñun ñoo gën ci xeet rek ñu tànn nelaw déedéet man du ma tànn nelaw te du ma digal kenn ci yéen mu tànn nelaw mi ngi ñuy xaar aljana yàlla nañu ko yàlla defal mbokk yi Badar tey la woon di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor doonoon aljuma bët set samedi yonent yàlla Muhammad lan moo andi Badar yàlla daf ko anticiper def ko wax fekk yonent bi gàddaayagul
Badar yàlla def ko annoncé ba annoncé ndam bi fekk Badar ñëwagul fekk yonent bi mu ngi Makka mooy wal aadiyaati dabaxan saar boobu moo wàcc njëkk a annoncé Seydina Muhammad ne ko combat dana am de combat bi du musa neex du musa yomb combat bu metti la wal aadiyaati dabaxan koro fas yi danañu daw ba seen tànk di riibu ci deret seen biir di kojal nga foog ne ndiiraan moo nekk seen biir mi ngi ñëw de bés boobu danañu cal danañu jaab danañu torate danañu ràmb lépp li ilaay kalimatullah ngir yëkkati baatu yàlla keroog géléem yi dinañu dóor doj yi ba muy gucceel di sànni ay ferñeent ngir taraayu bés boobu la wala aadiyati dabaxan kon yàlla dafa anticiper combat bi fekk ñëwagul dafa annoncé combat gi fekk ñëwagul sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di xaar kan la ba mu gàddaayee ci coonom bu métti bi 450 kilomètres Muhammad daal di ko dox 400 kilomètres ak juróom fukki kilomètres diggante Makka ak Medina te fa mu jaaree mooy gën a sori ndax bu jaaree ci yoon gu mag bi dañ koy gis mu jaaree ca tefes wa mel ni ku jóge Sagne Bambara jëm Kaolack nga jaari Njébel dafa jegeñ wala dafa sori jóge Dakar di ñëw Kaolack nga dem jaari Tiwaawoon dem feeñee ji njaareem da nga jegeñ wala da nga gën a sori da ngaa gën a sori kon passé na 450 kilomètres mu def ñett fan mi ngi ci biir doj li tubaab naan grotte wala caverne mi ngi ci biir benn montagne Aboubacar mi ngi wéeru ci kaw dënnu Seydina Aboubacar yàlla na yàlla fay Aboubacar Siddiq ba mu gàddee ba ñëw Medina bani Hazraj bani Awz tàmbalee dugg ci lislaam waa Màkka ne loolu du fi dal foog ñu dóor Seydina Muhammad danañ génn duma ko danañ ko yar danañu tas wooteem bi mbir am na ñu ne balaa Muhammad di am doole dañ koy gaawe dagg wooteem bi noonu yàgg na noonu du tey la tàmbali amul kenn ku am 100% ñépp boo ko bëgg kenn amu ko ca aadama min la dun aadama ilaa nafaxati suur ñii dañuy bëgg ba bëgg a dee ñii bañ ba bëgg a dee rek kon ñi la bëgg na nga leen muñee ci ñi la bañ waaye na ñépp bëgg tàkk-tàkk mooy bëri te dara du sotti yonent yàlla Muhammad bés jot mu toog ci jumaa ji ne saxaaba yi am na lu xew de ñu ne ko lan la sang bi loo dogu ñu ànd ci ak yow mu ne ba ñu gàddaayee jóge Màkka dañoo nangu suñuy tool nangu suñuy tóokóor nangu suñuy làkk jël suñuy gétt suñuy xar suñuy béy suñuy nag suñuy géléem jël nañu lépp ba mu jeex tàkk amatuñ dara tey ji dañoo xiif dañoo ndóol dañoo mar ñu ngi deñe yàlla yëgal na ma ne lañu nangoon ci suñu alal montant bu toll noonu Makka def nañ jox nañ ko Abu Sufyaan dem na Shaam buñ ne Shaam tey du benn dëkk Shaam dafa yaatu dafa mel ni boo ne Saalum Lageem ci Saalum la bokk ñoom baato ci Saalum la bokk ñoomi ci Saalum la bokk Rip ci Saalum la bokk Ndukkumaan ci Saalum la bokk boo ne Shaam noonu la mel Palestine ci la bokk Urdun Jordanie ci la bokk Syrie ci la bokk li yëpp Shaam la Liban ci la bokk mu ne leen nag Abu Sufyaan bun Harb di gouverneur bu Makka dañ ko jox alal mu dem jëndi dund googu dafa tolloog la ñu nangu ci yéen kon bu ngeen ko jëlee lew na lii moo andi yëngu-yëngu Badar fekk lii mooy zahir bi fekk baatin bi yàlla mi ngi bëgg a tasaare lislaam yonent bi ne leen na ngeen dem jël géléem yooyu mu doon seen alal gi ñu nangu ci yéen seen nag ya seen géléem ya seen fas ya seen berkele ya alal ga la ko tollool jox nañ ko Abu Sufyaan bu ngeen ko jëlee lew ne leen du benn bàkkaar saxaaba yi nag ci la ñu jógee ngir dogandu alal góogale ndeke Abu Sufyaan ku xelu la woon
mu téye ne loolu dana war a am mu jël benn waay benn agent secret bu ñu ko téye Damdam bun Amr al-Ghifari ne ko demal nga ne waa Makka Muhammad mi ngi bëgg a dogaale seen alal bu kenn des Damdam bun Amr al-Ghifari yéeg fasam daal di jublu Makka yonent bi tànn ñaari espionnage l'islam dana koy def mooy ay agent secret bu amuloon musiba am service de renseignement bu amuloon xale yépp néegi ni dorogé woon nañ ba dee liy dugg ci réew mi te mu nar a yàq réew mi ñooñu bu ñu amuloon néegi ni réew mi biime na yal na yàlla sàmm leen tey ñu ngi bëri lool ci mbooloo man nangu na tey kenn ci ñoom nangul sol tenni ñoom ñe ñu ngi civil tey bu dul loolu néegi ni dorog héroïne cocaïne yamba yi chanvre indien néegi ni réew mi fees na te xale yépp dof nañ waaye seen liggéey yu rafet la ñuy aar réew mi yàlla na yàlla aar leen yàlla bu yàlla tas seen yaakaar nekk ci ba retraite dellu ci seen mbooloo bi xormati Seydina Muhammad yonent bi tànn ñeenti espion ñeenti agent secret ñoo xam ne ñoo yoroon renseignement bu Seydina Muhammad kenn ki mooy Talhatu bun Ubaydallah ak kan Saïd bun Zayd moo doon goroy Seydina Omar bun Xattaab moo doon denc jigéenam Fatimatu bint Xattaab papam mi ngi bokkoon ci xunafaa yi moo ñi nga xam ne balaa Muhammad di ñëw xamuñu ban diina moo xew waaye daawul sujjutal xërëm mukk ak kan Bas bun Amr mooy ñetteel bi ak kan Adi ñeent yi la yonent bi tànn ne nañ ko dajalal renseignement yi moo tax kilifa foog nga am renseignement bu waari dikkee da nga dégg lu ñu la nettaliwul bu waari dikkee da nga gis lu ñu la wonul bu waari dikkee da nga yëg lu ñu la waxul waaye bu la waarit bàyyee foog nit ni yow dimbale la kilifa yi danañuy dégg lu ñu leen dul wax danañu gis lu ñu leen wonul danañu yegg fu ñu leen yóbbul waaye dafa yéeg ak a wàcc ligne brisée la dafa yéeg ak a wàcc parfois mu doon Abdullahi kese luñ ko waxul du ko xam luñ ko wonul du ko gis lii bu dalee Seydina Muhammad saxaaba yi ñoo koy dimbale moo tax yéen ñi jegeñ kilifa yi na ngeen gën a am farlu ngeen dimbale leen kilifa gaal la bu suuxee dafay suuxaale li ci biir kon góorgóorlu balaa gaal gi di suux di yóbbaale say bagage yal na yàlla sàmm leen yàlla ba ñu demee ñu dem ci teen ba boo bëggee xam actualité rek demal fa jigéen ñi nekk ñu ñëw taxaw ci teen bi ba tuuti benn jigéen moroomam dama bëgg nga lebal ma nangam ci àndaar ëllëg waa Màkka danañu jaar fii bu ma leen nàndalee buñ ma fayee ma fay la ñooñu daal di dellu Abu Sufyaan ñëw ba ci teen ba ñooñu demee mu ne amul ñu fi ñëw di ma laajte ñu ne déedéet gisuñu fi ko la laajte de mu ne ñenn ñëwuñ fi ñu ne am na ñu fi ñëw de waaye waxuñu fële lañu taxawoon Abu Sufyaan intellectuel la woon mu ñëw sëgg daal di for ci ndéef ya ndéef mooy dem àll jur mu toj ko mu gis ci tàndarma mu ne ki gélému waa Yasrib la kii gélému Madina la ñoom ñoo am tàndarma di ko lekk bay desal seen jur yi di ko lekk mu jaar ca tefes la moo tax julli di jotuñu alal googal yonent yàlla Muhammad sahaaba yi alal ga rëcc na de li fi des nag mooy waa Màkka danañu ñëw kon xare moo fi des lu ngeen wax Màkka yépp daal di mobiliser amul kilifay Màkka ku ñëwul keroog xanaa Abu Lahab noonu yàlla te moom ak bàyyi Seydina Muhammad ñoo bokk benn baay Abdul Uzza mooy turam dëgg-dëgg waaye mbonam gu jéggi dayoo ak xas bi mu doon xas Seydina Muhammad ak ŋàññ gi mu ko doon ŋàññ ñu tuddee ko Abu Lahab baayu safar ak jabaram te mooy Ummu Jamil tabbat yadaa Abi Lahab kooku nanguwut a ñëw lan moo tax nanguwut a ñëw dafa géntoon gént gu tiitlu am lu ko nappaaje dammate ko ba mel ne aw mbuus am kum ko nettali kooku ne ko bés boo dajeek Seydina Muhammad doo delsi yow sa mujj dana ñaaw xas bi nga xas Muhammad ba yàlla wàccee alxuraan xas la sa mujj dana ñaaw te mujj rek a am solo
mu nettali ko jigéenam Aatikatu bintu Abdul Muttalib nettali ko mbokkam te mooy Abbas bun Abdul Muttalib ñu ne ko yow de xamatuñ dara ci yow waaye lii tee nga texe de ñun gisuñ ko lii moo tax Makka ñëpp ñëw nañ Badar ba mu des moom dafa yónnee ku ñu tudde Al-Aas bun Hisham kooku moo ko wuutu ci xare ba mu fay ko waaye moom ñëwul. Abu Sufyaan dajak Abu Jahl ne ko nañu dellu mu ne ko dinaa dem foofu ñu tëggal ma ay jujjum ma naan sàngar fecc ma soog a ñib si Muhammad xam ne du ma moromam mu ne ko moytul de mun na ñëlépp ay borom pas-pas lañ de ay borom ngëm lañ de Omar bi ma xam Ousmane bi ma xam Aboubacar Ali ñu bàyyi seen ndey bàyyi seen baay bàyyi seen alal dem àll ñooñu boo dajak ñoom doo leen doy de mu ne ko ñooñu doy ma benn ngëb sax ci la yonent bi demee ci jàkka ji mu dajale saxaaba yëpp ne maa ngi jëm Badar nag subhanallah lu yërëm lu ñu ngi woor seen tuñ yëpp mi ngi wow ñii seen tuñ mi ngi fett bay génnee deret am na ñu xaddul ci ñoom ngir amuñ ko am na ñu ndoguwul démb ngir amuñ ko ñii dañoo jël benn tibb ñaari tibb xale yi daal di jooy ñu bàyyi seq tibb ba delloo ko ci bool bi loolu ana kan la jot ci ñun ana kan moo xaddul ci yéen ana kan moo ndoguwul ci yéen ana kan la tuñam fett ngir géej naa naan Medina amuloon ndox danga toog semaine doo sangu ku amul lu mu naan dana am lu mu sangoo déedéet yonent bi ne leen nag li des mooy xare de lu ngeen ci wax Aboubacar ne man de xaw ma keneen bàyyi naa sama ndey bàyyi sama baay àddina ak li ci biir soxla ma ci dara man yow kenn la am mooy yow mu ne ko rafetal nga toogal Omar jóg na ko man nag awma kenn ku lu yow doo dee ma nettali déedéet man sama zahir yow la sama baatin yow la man awma kenn ku ma safoo bu du yow mu ne ko jaajëf toogal Ousmane noonu Ali noonu yonent ne tekk ba ci kanam am ku jóg ne xanaa ñun ngay xaar ñun ansaar man maay Saad bun Muaz dëkk bi yëpp maay seen kilifa Bani Hazraj maa ci mag Bani Aws maa ci mag lépp lu xay la jur tey maa ci mag man maay Saad bun Muaz Muhammad fi ma teg samay doom fa laa la teg samay doom dee nga des moo ma dàqal fi ma teg samay soxna laa la teg samay soxna dee nga des moo ma dàqal yow yonent yi boo ñëwoonoon géej danañ xuus ànd ak yow boo jëmoon Birkil Miraat ca réewu Habasha boo jëmoon Éthiopie it daañu ànd ak yow ci biir géej gi ne ñun xamuñu daw ñun duñu ay tàppet ñun duñu ñu xeebu duñu ñu doyadi li qawmu Muusa waxoon ñooñ Muusa izhab anta wa rabbuka fa qaatila ñun duñ la wax loolu bani Israël dañoo noon Muusa nee nga yonante nga demal nga xeex yàq sa borom ñun duñ la wax dañu ne izhab anta wa rabbuka fa qaatila fa inna ma'akuma muqaatilu ñun ñu ngi ànd nga dañuy xeex yonante bi daal ne ahsanta daal di kontaan ci la duggee ci këram yaay Aïcha booba ndawe na mu daw gàttandu ko yaay Fatimatu Zahra booba Ruqeetu dafa feebar mi ngi ànd ak feebaru ngas kawaram yëpp daal di tuur mooy soxnaay Seydina Ousmane Umu Kalsum mi ngi langaamu ci Seydina Muhammad gisatuñ seen yaay Xadijatu faatu na ki ñu gis mooy seen baay tey yaay Fatima mi ngi langaamu ci Seydina Muhammad naan ko yaa abata yow sama baay arab bu ne yaa abata rek jeex na tàkk yaa abata yow sama baay lu xew Umu Kalsum yaa abata naka noonu yaay Aïcha boobu mi ngi ndawe boo amagul fukki at mi ngi ndawe lool ñoom ñëpp ñu langaam ko di jooy di xaccoo mu ne leen maa ngi dem bu ma ñëwee ñu ànd dund xam ne lii la yàlla dogal bu ma desee àll na ngeen xalaat yonent yi ma jiitu woon Zakaria dafa dawoon dugg ci garab ñu si ko di ko si li ministère di siyee ba si bi yegg ci bopp ba mu siicu ñu ne ko boo siicoo ñu fomp sa tur ci diiwaanul anbiya wal mursalin noonu lañ ko dagge mu ne man daggaguñ ma Yaxya dañ koo rey
Daaniyal dañ ko rey dogate ko te yonent la woon. Ibrahima sànni woon nañ ko ci safara sa wa qulna yaa naaru kuuni bardan wa salaaman wallahi jaa ngeen jëf. naka noonu yonent yàlla Nuux ca gaalam ba, naka noonu yonent yàlla Huud ca Ahqaaf yàlla wàccee niir wàccee poson seen kaw ñu dee. xawmu Samuud ca yonent yàlla Saalix tremblement de terre malayka xaacu leen. xawmu Luut jaal naa aliya saafilaha yàlla wëlbatiku la nekkoon ci kaw nekkal ci suuf ne Aïcha lii dalaguma, Fatimatu Zahra lii dalaguma, Ummu Kalsum lii dalaguma, maa ngi leen di dénk seen jigéen te mooy Ruqiyatu dafa feebar, bu leen ko ne dem naa dana diis ci moom. waaw ñu ne ko bàyyi boo demee te gisu la feebaram dafay yokk, mu ne kon naa dem tàggu ko. ci la yonent bi génn ci mbedd bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jëm kër Seydina Ousmane. ba mu fëggee bunt bi Ousmane daal di génn ne ko yaa xayra xalqillah Mahyam, arab bu ne Mahyam jeex na. lan moo des ñu jeex ci, lan nga yore rek ñu jeex ci, lu la andi sama kër loo fi soxla moom moo nekk Mahyam. yonent ne ko maa ngi dem Badar. mu ne ko koo fii bàyyi, mu ne ko yow toogal sa wetu soxna, dinaa la jaayanteel ca Badar, dinaa jël sama càmmoñ ma teg ko sama ndeejoor ma wuutu la ca Badar, toogal sa wetu soxna nga defal ko. yaayam dundatul man la gis, bu ma gisu la feebar bi day gën a diis, toogal fi. mu teg loxoom ci dënn doomam ñaanal ko, xam ne dootu ko gisaat ndax booba bët bi ñaar yu ñuul ñu ngi gisante, te ku feebar bu demee ba ñaar yu ñuulam ñu ngi gisante dootul jógati. mu gis tuñ baa ngi wow ba mel ni ku woor, dootul jógati. mu gis loxo baa ngi bul tooy, mu xam ne dootul jógati. màndarkay deeye mu gis ko ci moom, mu fóon lexu ndeyjooram fóon lexu càmmoñam ne ko dénk naa la borom bi subhaanahu wa taala fa maw'iduna aljanna, suñu rendez-vous di aljana. mu xipli ko daal di xool baay bi muuñ, mu ne ko looy muuñ, mu ne comme xam nga ne damay dem rek maa ngi lay sant. ne ko baay bul def dara, sa xol bu mu sa yàqu, yàlla natt woon na la balaa ngay dikk ci àddina bi sa baay faatu na, dangaa jirim fekk juddoogoo, nga dikk balaa ngay muskàllaf sa yaay faatu, nga dem ba samp kër bëgg a bànneexu sama yaay faatu, sa baay tax faatu ci benn semaine, muy amu huzn. nga bàyyi sa dëkk fi sa maam nekkoon, fi say baay juddoo say yaay juddoo fa, nga bàyyi fa seen bàmmeel yu sedd yooyu ñëw ba fii, man tam ma nar laa tàggu. ne ko bàyyi bul xalaat loolu, téyal ne maa ngi lay jiitu ca aljana ji nga tudd. bàyyi sa mbëggeel bi mooy gunge sama biir bàmmeel doy na ma bàyyi. mbokk yi lii ci bés bi la xewoon, lii bés bi ne duñ ko fàttale ko bidaa la. lii nan lay doonee bidaa ummatu muhammad? lii bu ñu nettalee li ci nekk yëpp kenn ci yéen tey du ñibbi walla ak rongoñ, fii rek lañ ci mën a yem. ba muy sukuraat li mu ci teg buñ ko nettiloon fii kenn ci yéen du dese rongoñ. sa doom a ngi dem, yaa ngi dem xare ji, est-ce que da nga dikk walla doo dikk? te wóor na la sa doom bi dootu leen gisee te bu lu yowmal qiyaamati, te suul nga yaayam. ci la yonent bi génne ci naaj bi, mi ngi xëcc ci ñaqam di sànni, nga foog ne tëmb wurus mooy tuuru sallallahu alayhi wa sallam. mu ñëw ci kër gi yaay Aïcha laxasa ko, nu ñuy def, dama nar a téeñi fi ma toll, gisaguma dara ci àddina gisagul dara ci man. mu defal ko ne ko sa sër boobu dindi ko nga jox ma. ñaata sër nga woddoo? mu ne ko am naa njiit laay. mag ñi ñoo xam loolu, waaye jigéen buy sol pantalon di njeeget lu fu muy amee njiit laay? moo tax doom yépp kasaara nañu tey, ay naankatu sàngara, ay dorogemaan, ay sàcckat, ay workat, wurujkat, yàq nañu askan yi, yàq nañu xeet yi, yàq nañu waaso yi. yaay buy sol pantalon di njeeget dem nañ ba kenn mënatu ci dara. ñi ko waroon a tere seen kër la tàmbali, fu ñu jëm kon? jën buy nëb ca bopp lay tàmbali. tey nattu gi lislaam am mooy kër yi doon woote lislaam, musiba ba fa la tàmbali te kenn mënu ci dara. kon ndeen saxoo di ñaan yàlla rek,
addu'a silaahul mu'minin ñaan mooy ngànnaay waaye gëm yàlla. ci la na Aïcha kon jox ma sa sër bi yaay Aïcha ci la ko joxee sër bi mu ne ko loo ci namm mu ne ko moom laay def drapeau danaa dellusiwaat ba delluwaat la sër bi. kilifa dinay def loo ngir sagal njabootam boo ko gisee nga fa ne amul ful la jël sa sëru jabar def ko drapeau déedéet këram la doon dalal kenn ku nekk yaa gën a xam sa njaboot waaw bu leen di déglu kàddu mbedd yi li nekk sa biir kër yaa ko gën a xam yaa ko mën a arrangé kële moo gën a xam këram la fa nekk li kulli qawmin yeggale leen haadi xeet bu nekk ka leen xam mooy seen yonant sama kër maa ko mën a régler sa kër yaa ko mën a régler bu yeboon nañ ne dangaa ñàkk fayda dangaa ñàkk fulla waaye fexeel sa kër am dal ak tal fu dal ak tal nekkul doo aljana du fa nekk te aljanay àddina mooy xol bu neex xel gu dal sa xol neexul sa xel dalul boo nekkoon milliardaire it doo am jàmm. ci la jëlee sëru yaay Aïcha ne Aliou kaay Aliou mu ne ko bind ci laa ilaha illallah muhammad rasulullah mu ne ko Aliou yëkkati ko ba ci kaw moo tax drapeau du foyekaay. l'islam moo njëkk a yëkkati drapeau bi njëkk ci mbindab yàlla mooy liwaawul hamd moo nekk ca kaw asamaan moo njëkk ci mboolem drapeau du foyekaay. drapeau fu ñu koy yëkkati na fekk lu am fulla la waaye tey ñun suñu drapeau tëggkati tamay ñoo koy sol def ci caay boo xam ne mi ngi toll ni fam su fi manaakibiha def ci ay mbaxana yore ay xiin di fecc rek. drapeau bu jógoon rek fekk réew nee na tikk te dootul jàppati drapeau ñu yëkkati ko ñépp xam ne tey am na lu xew ci la defee loolu na ko Aliou yëkkati ko ci kaw Aliou yëkkati ko ci la yonent yàlla Muhammad génn mi ngi jëm Badar ñaari drapeau jiitu ko te ñaar yëpp sëru yaay Aïcha la am na ñu ne benn bi sëru yaay Fatimatu Zahra la lu mënti am téere yi tudd nañ ko bu ma ko tuddee mooy bu ëllëgee boo ko gisee bul diingat lu yàgg la comme fekkee woo ñi fekkee na nga nangu seen wuute. benn drapeau ñu ngi ko jox Mus'ab ibn Umayr mooy ki sànq bakkanam ngir jote ko Seydina Muhammad kër bésu Uhud mooy ba ñu tawee fett ki xam ne diir nañ ko te dina jot Seydina Muhammad te mu tàllaloon dënnam ci kanamu fett bi te dee ca Uhud kooku mooy Mus'ab ibn Umayr kooku la jox benn drapeau benn mi mu jox ko Seydina Ali boobu mi ngi toll ci ay ñaar fukki comme xale yi rek comme xale yi boobu Seydina Ali xale la kon yéen xale yi kii moo leen représenté woon kër bésu Badar seen idole mooy Seydina Ali seen idole du musicien yi de seen idole du artiste yi seen référence du mbëru làmb yi seen référence du footballkat yi du basketkat yi seen référence mooy Seydina Ali keroog moo représenté mboolem xale yi toll ci 20 ans yore drapeau bi jiite magam te mooy Seydina Muhammad ba mu ñëwee ci Badar yonent yàlla Muhammad wàcc ay bagaasam ndox maa ngi ni kéeféer yaa ngi ne la julli di bëri woon nañ lool ba ñuy génn Medina waaye benn naafeq mi ngi fa mooy Abdullah bun Ubay bun Salul 300 naafeq yu góor ak juróom-ñaar fukki naafeq yu jigéen ñoo nekkoon Medina yonent bi sonnoon na ñi la war a dimbale bu ñu la noonoo foo jëm ñi la war a dëfal bu ñu la bañee foo jëm ñi la waroon a suturaal bu ñu la ŋàññee xas la foo jëm moo tax nattu yëpp nattu mbokk moo gën a metti geño baay bu ñu la bañee foo jëm menn ndey bu ñu la bañee foo jëm képp koo xam ne ay mbokkam noonu nañ ko moo la gën a rëy natt xam nañ heure bi ngay dugg xam nañ heure bi ngay génn li nga am xam nañ ko fa nga jëm xam nañ ko ñii bu ñu la jógalee fooy rëcce naa fekk boobale moo fexe genn wàllu Medina gépp daal di dellu mooy Abdullah bun Ubay bun Salul dafa doon julli de waaye naa fekk la demal ci jàkka yi ki gën a gudd kurus mooy naa fekk la ki gën a rëy kaala mooy naa fekk la Abu Jahl moo gën a rëy kaala Seydina Muhammad te mi ngi safara Firawna dañ doon létt sikkimam te mi ngi safara sikkim bu rëy lan la ci diina kaala bu rëy lan la ci diina inna allah la yanzur ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa amalikum seen col yi yàlla soxlawu ci dara
seen alal yi soxlawu ci dara sa xol bii ngay xalaatee dindi ci kañaan dindi ci mbon dindi ci xiiroo ak ŋaayoo dindi ci naafeq dindi ci wuruj dindi ci njaalo dindi ci karabaane rafetal sa jëf nga bokk ci ibadullahi jaamu yàlla yu bari naafeq bi dawloo ñu bari naafeq baaxul de sànkar la ci biir pañ bu ci génnul yëpp daf koy yàq yàlla nañ ci yàlla musal yaa rabbi ñu bari lañ tey ji ñu bari lañ tey ji moo tax lislaam tey mu am noflaay yombul secret bu ñu tëral ñoo koy génn dem wax ko noonu lislaam ba lii amee Seydina Muhammad wàccee ay bagaasam mu xool saxaaba yi konte benn ñaar ñett mu fekk ñu ngi doon 313 mooy jayshun ñetti téeméer ak fukk ak ñett mu ree sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko looy ree mu ne ko mooy limu mbooloo mi nga xam ne kera ba taaluuta di xeex ak jaaluuta noonu lañ tolloon te yàlla may taaluuta ndam ci kaw jaaluuta 313 la ñoo yonent yi te mooy mursaliina yi ñetti téeméer lañu ak fukk ak ñett waaw te baatinu sama tur loolu la boo bindee muhammadun miimun miim bi ci digg dafa am shidd kon ñett miimun la miimun muy 90 miimun 90 miimun 90 haa muy 8 daalun muy 35 boo ko boolee mu jox la 313 ndax mooy baatinu muhammad du lu ndaw de ci la ne saxaaba yi kon sama xel dal na am ku ñëw ci moom daal di sukk foon loxoom mooy kan Habab bun Munzir al-Jumahi na ko fi nga wàcc asamaan moo la fa wàccee mu ne ko déedéet mu ne ko bu la asamaan wàccee fii ñun amatuñ lu ñu wax waaye bu la asamaan wàcceewul fii lii bokkul ci fas yéenu xare de dangay asseer ndox ngay naan ngay sangu say jur di naan nga leen di wëgg waaye boo bàyyee ndox mi sa kanam say noon ëpp la doole bi jël ndox ma dangay xoox ñu rey la ci la Muhammad déggee ndigal moo tax képp kuy dégg ndigal doo yàqule képp ku bàyyi ndigal dangay yàqule yal nañu yàlla toppaloo ndigal moo tax suñu mbokk njabooti xaadimu rasul yàlla may leen li mu leen may topp ndigal fii ak yaa ngi topp ndigal doo yàqule fii ak yaa ngi topp ndigal doo yées doo doyadi même musiba bu la bëggee dal yàlla teggi ko bu teggeekul yàlla oyofal ko yonent yi noonu la jógee kon kilifa yi war nañoo am ku leen di jegeñ di leen waxal kilifa yi war nañoo am doomi bàjjen wala doomi nijaay bu leen naan bàyyil defal nit ki boo demee ba amatul ko leen naan bàyyil defal yàqule nga alkamalu lillaahi mot cëru yàlla rek la man de nangu naa ku mu doon ci yéen bu ma waxalee te muy njub ma topp bu ma waxalee te muy tere ma bàyyi xeebuma kenn ci yéen xeebuma kenn ci yéen lu ñor rek danaa ci ànd ak yéen mot cëru yàlla kero Seydina Muhammad dafa jóg bàyyi ndox mi ci ginnaawam toog ci kanam ñu feesal seen guttu yépp waaye li ko yàlla nattoo fi mu dajal gànnuus la te gànnuus fas mënu cee daw kéeféer yi fa ñu wàcce mooy kekk ba kekk fas dafay daw ci sagoom yàlla def service caméral mu wàccee taw ba taw ba wàccee gànnuus bi daal di sakk ngay daw nu mu la neexee kekk ga daal di doon ay tarxiis ay mbartal boo yëkkatee sa tànk nga daanu service caméral dafa di am ba lii amee benn saxaaba bu ñu tuddee Saad bu Muaz mu ne nañ def tànt ci kaw Muhammad nekk foofu ak benn saxaaba bu neexee mu wàcc ñaanal ñu ànd ak moom dellu kër di ko bàkk di ko kañ bu naqadee ñu teel ko rawale kilifa nii lañ koy defal kilifa nii lañ koy defal kilifa buy deeta mu du daw kilifa musiba lu mu rëy jëm ci moom du dellu gannaaw moo tax bu la yàlla dénkee kilifa nga protéger maa ngi jéggalu mus na xew fii ci dëkk bi dañoo yebal benn yëkk nag jëm ci man maa ngi jéggalu dama génn di julli ji jumaa rek nag bi dogaale ma di wàqi suuf si rek dama doon dem ba mu butti ma waaye du ma dellu duñ mus a netti li mu ne sëñ bi daw na waxuma ne du am waaye bés ba moom du doon am moom may jiite ji jumaa mbooloo topp ma nag jëm ci man daf may rey keroog ñu ne dee na doon na shahid waaye ustaas bi moo tax daal di ko def
te mënoon na cee des. yal na yàlla fay la yaa rabbi. kilifa boo ànd ak moom da nga koy jëlal yenn yi bul ko seetaan boo ko seetaan la rek jom ak jomblu dana dem ba jeex tàkk ngeen ñàkk ku leen waroon a jël. yal na yàlla fay leen gis naa ni ngeen di taxawee ñu ngi fi fees tepp kenn nangul sol teen yi tey waaye wallaahu yaasimuka minan naas yàlla xas naa sàmm yàlla du mës a tas seen yaakaar déedéet yàlla du seen yaakaar xale yii fi toog mujj gi dama dem bay xalaat badar bi ma woote man li ma teg nit ñi ay xale yu tuuti foo jóge maa ngi jóge Saalum foo jóge maa ngi jóge Kajoor foo jóge maa ngi jóge Ñaning ñépp bàyyi nañ seen soxla te ñu ngi ci jamono examen de baccalauréat yi BFEM yi certificat yi yéen ñëpp yàlla na ngeen am d'office yaa rabbi. aywa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la yéegee ci tànte bi mu nekk fa ak Aboubacar ak Saad bun Muaz ñu tàmbali nag def corps à corps face à face waa Makka daal di génne ñett nit muy Shaybatu bun Rabia ak Utbatu bun Rabia ak Walid bun Utba ñu daal di génn Madina am ñu génn ñu ne déedéet suñuy mbokk lañ soxla ah Muhammad ay mooy Muhammad bu neexee Muhammad day bàyyi jàmbur yi jël bu naqadee moom ak i mbokkam lii moo doon logique bu njëkk waaye tey boo nekkee président de la république poste yu baax yépp nga jox say mbokk jabar bu naqadee nga soog a jël doomu jàmbur yi daal di teg say mbokk nga teg leen ci ministère yi mbokk jàmbur yi nga yóbbu leen ci forum bi ci àll bi lii ban démocratie la lii ban diina la lii nekkuloon diinay Seydina Muhammad keroog ba mu méttee ay mbokkam la woo ne kaay leen deret bi seen deret la lu nàcc ci yéen man la lu nàcc ci man yéen la nit ku baax nii lay def Seydina Ali mu ne ko acci jógal sama baay ak sa baay ñoo bokk ndey ak baay Abu Taalib bi la jur ak Abdullah mi ma jur ñoo bokk ndey ak baay jëlal jaasi bi nga wàcc Ali daal di jël jaasi bi wàcc mu gestu ndeyjoor gestu càmmoñ ne Hamza mu ne ko waaw mu ne kaay mu ne xam nga lu ñu bokk mu ne ko néegu ndey sama rakk nga wala sama mag nga wax ba moo jur sama yaay wuxëy bu jur sa yaay suñu ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay ci néegu ndey buñ demee ci géño yaag sama baay bokk benn baay aca wàccal mu gestu ndeyjoor gestu càmmoñ ne Ubaydatu bun Haaris bun Abdul Muttalib sa papa moo doon taawu sama maam aca wàccal Muhammad joxe ne bi mu am ña gën a sës rekk ci moom ñooñ la joxe kër ñu leewaatoo Seydina Aliyu téye jaasi bi di ko foloo moom dafa doonoon jàmbaar bopp bi dafa leeloon mi ngi tëbal jaasi bi mi ngi koy jaay penku mi ngi koy jaay ndeyjoor mi ngi dox doxin boo xam ne boo gisee da nga xam ne kii combattant la kii dowul tappet kii dowul kuy daw kii jàmbaar la ci la ko jaayee ci kanam Seydina Muhammad ba xam ne magam kontaan na mu daagu jëm ci jëm Badar fekk sang baa ngi ci kaw yonte baa ngi melax boo ko gisee da ngeen ne jant la wala nga ne weer fukki fan ak juróom la moo tax ba ko bàyyi ñus di woy cheikh al islam mi ngi naan tala al badru yowma badrin bi badrin fii xuzatin xumu nujumu rimali yàlla nañu yàlla fayal jëmm ji bàyyi ponkal la wallahi bàyyi amul moro nee na ñett badar la andi tala al badru mu def ci alif ak laam yowma badrin mu dindi alif ak laam ne bi badrin te ñett badar yi duñ benn tala a feeñ na al badru sang bi te mooy Seydina Muhammad yowma badrin fukk ak juróom-ñaar ci weer koor bi badrin ca àll badar kii mooy fonkal moo tax xale yi ku ci am benn certificat buy làkk arab yaani man damay rus sax yaani mooy ban arab du ñu benn oustaz waxuma sa bos bi de Cheikh Ibrahim xanaa nga wax gaa ñu wàññi yaani bi dégg nga li Baay wax Baay ne na tala al badru yowma badrin bi badrin tala al badru wallahi tala al badru yowma badrin bi badrin fii xuzatin xumu nujumu rimali Baay ne na tala a feeñ na al badru sang bi te mooy Seydina Muhammad yowma badrin di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor bi badrin ca àll badar ba
fi ruzatin ci xare goo xam ne boo gisee saxaaba yi xumu ñoom nu jumu rimaali ni biddiw mel ci asamaan bi noonu la saxaaba yi mel ci biir salañ bi yal na yàlla fay bàyyi waaye way juram ba loolu la waxoon di xaadimu rasul dafa andi ñett amin moom tamit saral aminu ma al aminu fawqa al aminu lil asfiya seeta ñett aminu du benn xaadimu rasul loolu la moo tax suñu mag ñi kenn du moom suñu mag ñi kenn du ñoom moo tax keroog am na kuy naan waaw sëñ bi li ma jaaxal yow doo tudd ña nekk ca bitim réew waaw kuy wàlli sa kër dafa tëgg la ñuy wax ci ñooñu man am na ay kàndiya fii lu ma leen di tuddee xanaa maslaa rek sëñ Tuubaa ne saral amin ma al amin fawqa al amin sara rañaan na al aminu amin bu njëkk mooy Muhammad ma al amin ànd ak Jibril fawqa al amin ci kaw al buraq amin bu njëkk ba Muhammad aminu ñaare ba Jibril aminu ñetteel ba mooy al buraq fu ñu jëm ca borom bi subhanahu wa taala kii waxu xaadimu rasul la saral amin ma al amin fawqa al amin lil yéen a ko wax de lii daf may neex suñu kàddu di juyoo bés bu ngeen ma gungee ma tëdd sama dëkk ba ngeen di déglu naan góor gi ba mu tollee fii nii la doon waxee nii la doon waxee daf may wéttali fi ma tëdd danaa ko yëg couche bu tuuti moo nekk diggante ñi dund ak ñi dee du couche bu rëy noo gën a jeexee ci yàlla rek noonu la loolu di gën a amee te maa ngi ñaakaar seen ñaan dana jeexital ci man yal na ko yàlla nangu yàlla Seydina Ali ci la reyee Walid bun Utba Hamza daal di rey Shaybatu bun Rabia Utbatu bun Rabia ak Ubaydatu bun Haris bun Abdul Mut seen jaasi daal di wuutale kenn ku nekk gaañ moroomam julli di jekkale-kale jël seen mbokk delloo waaye faatu na kii mooy ki njëkk a faatu ci bésu Badar subhaanallah Muhammad nekk ci kaw téen yëkkati loxoom yaa xayu yaa qayyum xasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla ni'mal nasir la hawla wala quwwata illa billah yaa xayya bekkaala bi daanu Seydina Abu Bakar ne ko kafa doy na yàlla dégg na la mu daal di muuñ ne Jibril mi ngi ne la di ñëw alayhi salaam mi ngi war fas bu ñu tuddee xayzum keroog Jibril mi ngi def kaala goo xam ne kaala gu wert la xam naa dinañu laaj ci lu tax tey defuma ko yéen ma jëndal moom boo rafet ma sol ko dafa am ko siyaare joon Cheikh na ma Tidiane Chérif ñu ko tuddee Ali Ndiaye commerçant bu rëy ci kaw la yàlla na yàlla fay ko mu jox moom bu mu ne na nga ko sol bésu Badar ma sol ko alhamdulilah waaye keroog Jibril kaala gi la def mu ngi ànd ak Mikaayil mu def kaala bu jaune waa yeneen malayka yi def ay kaala yu weex ndeysaan yàlla ne ko nag malayka yi benn malayka xajul ci nit waaye dama ko def lu dara lu bushara ngir bëggal la waaye wa man nasru illa min indillah bu junni malayka wàccoon te yàlla àndu ca doo gañe de wa man nasru illa min indillah al aziz al hakim mbir mi yàlla la lu yàlla ànd day sotti malayka yi bu ñëwoon tam te yàlla àndu ca doo gañe de wa man nasru illa min indillah waaw ndimbal du sotti bu lu yàlla ànd ci kon yàlla na yàlla ànd ak ñun ba loolu amee ci la tibbee suuf ci loxoom yaa xayyaaq mu ëf ci mu sànni ci la duggee ci bëti kéeféer yi balaa ñuy toxoñu ñu rey ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk yàlla moo nekkoon général bi keroog mu naan fadribu fawqal anaaqi wadribu minhum kulla banaan dóor leen ci kaw ndodd yi malayka xamul nu muy ree yàlla na dóor leen ci baat yi dóor leen faccuwaay yi Seydina Ali ne dinaa àkk jëm ci nit rek ma gis mu daanu ma xam ne malayka ko rek keroog kéeféeri junni fas lañ yore junni doomi aadama mën na junni fas junni doomi aadama lañ juróom-ñaar téeméeru gëléem téeméeru fas junni nit lañu woon junni nit juróom-ñaar téeméeru gëléem téeméeri fas kon ñaar téeméer dong ñoo doon awalante julli di keroog 313 ñett fas lañu amoon ci li gën a wër juróomi fas ci li gën a siiw benn fas ba ki ko waroon mooy Miqdaad bun Amr beneen bi Marsad al-Ghanawi beneen bi Seydina Ali moom la yàlla anticipé wala aadiyaat nee na seetal ñett fas yi dóor téeméeri fas wala aadiyaati dabahan ñett fas dóor téeméeri fas lu mu teg
lu mu tegaat déedéet fal muqiraat subaan juróom-ñaar fukki géléem dóor juróom-ñaar téeméeri géléem fal muqiraat subhaan ñett fas dóor téeméeri fas juróom-ñaar fukki géléem dóor juróom-ñaar téeméeri géléem wala aadiyaati dabahan ci la lii xewee ñu jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukki nit rey ci ñoom juróom-ñaar fukki nit julli di fukki nit ak ñeent ñoo ci jot a faatu ñoo ci jot a shahid lii bés bii la xewoon ci waxtu bii ñu toog ci la xew keroog yàlla dafa biis naaj bi ba tisbaar bugg a doon tàkkusaan ba mu xamee ne yonent bi gàññe na mu soog a delloo jant bi kan moo musa am li ko du Seydina Muhammad kon loo wóolu sawaay bul ko jox maqaamay Seydina Muhammad loo wóolu sawaay loo bëgg sawaay loo naw sawaay gannaaw Seydina Muhammad la nekk sallallahu alayhi wa sallam kon ki moom mbiri kenn rek la mooy xayru xalqillah lii moo doon bésu Badar mbokk yi tey boo jëlee suuf jox nit ñu ne bidaa la jëlal suuf si nga def ci ndox nga naan kër yonent suuf si mu jël yàlla dafa kontaan ne ko wa maa ramayta is ramayta walakin allaha rama doo yaa sànni waaye man maa sànni yaa sànni waaye puissance bi ko yóbbu man la bu araamoon mu ne bul ko def bu araamoon mu ne bul ko def lii xew na kër bésu Badar ci la ñu jëlee kéeféeri di leen sànni ci biir teen ba ñi dee ñépp ci teen ba lañu leen sànni ba mu des kenn mooy Umayyatu bun Xalaf kooku moo doon dóor Bilaal di ko jaar ci naaj bi kooku moo doon jël xeer di ko teg ci dënnam benn diggam di fulleeku keroog Bilaal moo ko rey bésu Badar moom balaa ñu koy gis dafa néewi ba mel ni mbaam bu dee ci àll bi ñu bëgg koo yëkkati mu tàmbali di bàyyante ñu sotti ko suuf na yàlla musal ci mujj gu ñaaw te kii moo doon dóor Bilaal kii moo doon xas Bilaal kii moo doon ŋàññi Bilaal dana dem ba du mun a ne allahu ahadun mun a ahad ahad Abu Jahl bañ ko jamee mi ngi daanu deewagul Abdullah ibn Mas'ud dafa gàttoon moom ku ñuul la woon dafa ñuuloon ni ñun moo doon dencal Seydina Muhammad soccam moo ko doon jàppal ay dàllam moo ko doon lalal ay lalam moo doon mujj a génn guddi moom mag bu génnee keneen dootul dugg bul ay soxnaam suba gi bu génnee rek bu soxna yi génne moom mooy dugg lépp lu nit waratoo gis moom moo koy def kon jaa ngeen jëf Mustafa yàlla na yàlla fay la kilifa boo ko jegeñee da nga koy suturaal kii bu soxna génnoon rek mooy njëkk a dugg defar néegu Seydina Muhammad bu génnee bëccëg keneen dootul dugg bul ay soxnaam yàlla na yàlla fay saxaaba yooyu muy dox moom dafa gàttoon bu ñëpp toogoon moom mu taxaw mu soog a yem ak ñoom muy dox ba fekk Abu Jahl mi ngi tëdd di sukuraat te bu leen fàtte Abu Jahl daggoon na ay noppam ba saar ba wàccee te mooy arushul Qur'an siiti al Qur'an ban saar la mooy arrahman arushul Qur'an ba mu ko wàccee yóbbu ko Makka jàng ko Abu Jahl defal ko de bu du ma la rey bu ma la reyee ñu ne rey naa tumb ni si sama tàgg du rafet damay dagg say nopp bu ëllëgee dootoo ko defee kara ba ko yonent bi gisee mi ngi ñëw mi ngi jooy yonent bi ree mu ne ko dangay ree ñu def ma nii mu ne ko moom sa nopp la dagg man gis naa yow boppam nga dagg lii mooy nubuwa wax na li dikkagul keroog ci la tëbee na ñolog bésu Badar mu toog ci kaw dënn Abu Lahab turam dëgg-dëgg mooy Amr ibn Hisham mu ne ko tey ma dagg sa bopp yóbbul ko Seydina Muhammad mu ne ko benn kàddu laa am bu ma lay yebee boo demee nga ne Muhammad tey laa ko gën a bañ ci démb subhaana zil mulkal malakut allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah kon lu ngeen di merati bu ngeen meree seen waay moo tax ma naan bu leen xeex ngir man bu leen xuloo ngir man keroog dégg na am na ñu dem police ngir man mu jël sama kase teg ko ci Jakarta am ku ne ko doo ko fi teg ñu xeex ci bët police la ñu teeri bu leen def loolu ci man Abdoulaye kese la man dikkuma ngir yàq dama dikk ngir defar man dikkuma ngir xeex dikkuma ngir teqale doom yeeg seen bàyyi dikkuma ngir tas sëy yi
dikkuma ngir béjoo dama dikk ngir majjul islaam fii tawhidil kalaam xam ne lislaam bennoom teddangam ca la nekk. li ngeen di dégg ñu naan kii li muy andi dafa wuuteeg li mag ñi andi déedéet. dama yàgg sauvé ay bakkan danaa ci nettali dara ngeen xam ne kii dafa yàgg sonn ngir ummatu muhammad. dama nekk Bagdad di jàng guerre bi metti lool diggante Iran ak Irak fekk man maa jiite woon étudiants yi dama doon am renseignement yu fort ma jot renseignement ndekk Irak sonn na ba dañoo bëgg a def benn montage ñu jël missile jël bombe dóor benn ba dóor université bi pour ne Iran moo ko def bu ko defee àddina bi yëpp jàmbu Iran ànd ak Irak xeex ko fekk sonn nañ ci xeex bi du dégg nañ maanaam dañoo dem ba sonn ñu bëgg a jël bombe am fu ñu dóor ci université bi pour ñu ne Iran moo dóor fekk ñoom ñoo dóor ci suuf pour réew yooyu ànd ak Iran jàmbu Irak xeex ko pour ñu am ndam man ma daal di jot renseignement bi fekk renseignement généraux yi daal di ma jox renseignement dama doon am renseignement ci service de renseignement ma yëg na ñu ngi bëgg a dóor université waaye balaa heure boobu fa ñu bëgg a dóor bombe ba étudiant yëpp ma génne la kenn nekku fa keroog génn na faculté boobu bañ jeex takk ndeke ñoom ci saa si état major bi yëg na ne génn naa étudiant rek ñu jël si ma keroog boo ma gisee ci biir oto bi man maa ëpp mbooloo président bu Amérique li ma dar ci ay fetal keroog loolu rek mun na yàq xelu nit ba nga tël ba dof benn yoon man kenn mooy ku ñuul ci biir ñu xonq yi ay fetal lañ ma jóg jàkkaarloo ndax ñoom dañoo gëm ne nit ku ñuul bu demee ba dafa nekk dëmm la mun na naaw dem nga ñen ma fetal bi nii mën a yogg rek man tam fetal nii yogg rek moo ciy tegu yogg tey ñi naan bëgg nañ sëñ bi gëm nañ sëñ bi bu ñu ñëwoon fetal nii ñëpp daal di waaf ci suuf léegi doo xam kan moo gën a dàq waaf damay kaf ak yéen waaye yéen du ngeen mës a def noonu dama bëgg ngeen récupérer ngeen muuñ tuuti ngeen dal waaye lan moo ma sauvé moo tax way jur dara de way jur dama mosoon a vacances ma am jokkin mooy blouson bu verte dafa teppeeku woon poos ba sama yaay moo ko ñawoon ak loxoom fi ma nekk ci biir oto ñu ngi may yóbbu fi ñu may yóbbu mooy prison bi gën a dangereux mooy Abu Ghraib foofu boo fa duggee mooy da ngay dee ma gis wëñ baa ngi lang ni ma jéng bu ko jël ñu foog ne dama bëgg a def dara ñoom ñëpp ñu kii yàlla moo may sax mënoon nañ ma rek mu ne ma lan la ma ne ko wëñ bii laay yootu mu ne wëñ bi wëñ lan la ma ne ko sama poos bi moo xotteekoon ba ma vacances sama yaay moo ko جلني داويني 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 يا مشعور بالكلاني داويني داويني جلني آويني واشفيني واهمني داويني يا جليس رحمني داويني داويني آويني واشفيني داويني يا جليس رحمني داويني آويني واشفني داويني يا مشرا بالكيلاني
داويني شيخنا جيلاني لا إله إلا الله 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 اللهم صل على سيدنا محمد alhamdulillah rabbil alamin ci ni ci laa muccee ci scandale boobu seen chef bi ma jël si woon ci ni la téléphoné ki nga xam ne moo toppoon ci Saddam Hussein muy Tariq Aziz nekkuloon julli chrétien la woon waaye ku amoon yërmande la ñu ne kii dañoo gis ci moom lu ñu jaaxal mooy nekk na ci biir njàqare nekk na ci biir xat-xat li ñu gis daal mu def mooy nee na dafa vacances yi woon poosam xottee ko yaayam ñaw ko wóñ boobu la doon yowatu ngir yéey ko sàqar ma ko wan na ko nee na kii li ñuy wax ci moom ak li am ci moom bàyyi du benn ci saa si la ñu defee seen protocole ba bàyyi ma tey maa ngi koy nettali way jur du moroom képp ku la raw ci barke ndey barke baay dana la raw daa iman abadan képp ku fooyee way juram du am jàmm képp ku fooyee yaayam du am jàmm ñett barke am na ku ko am bu ko neexee na tëdd di nelaw day baax la rek loo sumb mu sotti loo jéem mu antu loo dogu yàlla def ko kooku barke baam la àndal foog dafay raw ay moromam koo gis fuñ ne dina gàccew yàlla yëkkati ko fuñ ne dina ndóol yàlla gën koo wéttali fuñ ne dina dellu gannaaw mu gën a avancé barke ndeyam la àndal liggéeyal na ndeyam ba mu gërëm ko koo xam ne dara du sotti bu dul mu teew barke sëriñam la àndal lu tee ngeen rob néew bi diw la ñuy xaar lu tee ngeen takk sëy bi diw la ñuy xaar lu tee ngeen tudd doom bi diw la ñuy xaar tànk ñëwul tànk ndawam dikk loolu du sotti kooku it barke sëriñam la àndal boo amee ñett barke yi looy wutati yàlla na yàlla may ñett barke yi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nii la yàlla maye yonent bi ngañaay kon li ma bëgg ci yéen mooy na ngeen am xolu yërmande xaj yi ci mbedd yi ci mbind gi lañ bokk bu ko yàlla bëgguloon du fi nekk daf ko tere ngir nattoo ko julli waaye bañu ko bu ko bañoon mu nekk fi kon yàlla dafa tële nga bañ dara mu nekk fi da nga ko tële kon yàlla bañul xaj sax daf koy nattoo ummatu muhammad kon xaj sax na ngeen ko ormaal melentaan bi sax na ngeen ko ormaal Cheikh Abdou Qadir Jilani gis na ku jël ay jur di ko lakk ci safara mu ne xanaa déggoo yonent bi lu wax kenn waruta lakk ci safara bu dul borom safara li ngay lekk lakk ko loo dul lekk bul ko lakk kon yërmande yàlla mooy suñu jaaruwaay lislaam bii lu rahma wa salaam bu kenn jël fetal ci yéen bu kenn jël bomb ci yéen bu leen xiiroo bu leen ŋaayoo bu leen dogoo bu leen bañante na ngeen bëggante kunu ibadallah ixwaana kii tijaan la bu leen ko xam kii murid la bu leen ko xam kii xaadir la kii laayeen la kii naqsa bandi la déedéet man li sëñ Tuubaa wax rek laa gëm sëñ Tuubaa li mu wax mooy radiya anni siftuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani nee na man xaadimu rasul liggéeyal naa Cheikh Abdou Qadir Jilaan ba mu gërëm ma ngërmaani gox ne ci laa rawee samay maas kenn dootuma jotati radiya anni siftuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani ñu ne ko déedéet xaadimu rasul mu ne radiya anni sibtu abul hasan alayhi ridwaanun yu xalidul hasan nee na imam Saazali te mooy alxasan di sëtu Seydina Muhammad nee na gërëm na ma ngërmaande boobu sama jàmm ci la béelee dootuma jeexal jàmm moo tax ku yóbbu Tuuba yàlla yóbbu Tuuba ku yóbbul Tuuba yàlla yóbbu Tuuba kenn mënu ci dara bu ñëpp ne woon duñu màggali sa xob yi màggali wallahu yansurni wa dahru ñu ngi noonu lépp may topp fil bari wal bahri bilaa dara jéeri ji ak géej bi yépp may topp man xaadimu rasul
damay netti la waxam waxu mu ne man la de ndax di nga dafa yomb dama ne man Xaadimu Rasuul damay nettali kàddoom. sëñ Tuubaa yemu ca mu ne radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mu biidul jaani mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif gërëm na ma. radiya anni xulafaawul arba mu ne sahaaba yi gërëm na ma Aboubacar Omar Ousmane Ali xustu ridal muqarrabin malayka yi sës rëkk ci yàlla gërëm nañ moon Xaadimu Rasuul mu ne man lam yakun anni yardaw fal karim radiya anni ridan lan yarim mu ne ku ma gërëmul sa yoon yàlla gërëm na ma ngërëmaande wax na dootuma ñàkk a gërëmati man fii laa ko téye bu ñëpp xalaboon te ma ànd ak góor yàlla yi baax na maa ngi topp Maodo Malick Sy topp Xaadimu Rasuul maam Sëñ Touba maam Alaaji Abdoulaye Niass Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ahmad Dembu Sokone Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam Cheikh Omar Fuuti Taal xaluma jara ku topp ñi ban tiituwaay ngay am looy dawati bay daanu kon bu leen ànd ak ñuy diingat góor yàlla yi man aadaali waliyan faqad azantu bil harb képp ku noone waliwu yàlla yàlla mi ngi takk xare jëm ci yow xare yàlla xaj na ci nit dëkk boo dem ñi fa bañ yàlla danga koy xàmme te waxuñ la ko dëkk boo dem buy Kaolack buy Dakar buy Njaaréem buy Saint-Louis buy Bagdad buy Makka buy Faas buy Sagne Bambara buy Sibassor buy Gandiaye buy Fatick dëkk boo dem ña fa bañ yàlla da ngay xàmme seen kër yi ñooy gën a furi ñooy gën a ràpp ñooy gën a yàqule ñooy gën a dellu gannaaw musiba yëpp seen kaw lay wàcc kon weeru dabaatal mi ngi ne nañ gaar dabaatal weeru dabaatal mi ngi ne nañ teel a dabaatal yal na yàlla dimbale yonent bi ci la gàññee Badar ñu ngay ñibbi mu daal di tànn ku ñu tuddee Abdullahi bun Rawaha mu yebal ko Aliya moom la sëñ Fallou tuddee dëkkam ba Aliya ne koo ko dem bëggal waa Aliya ne gàññ na mi ngi ñëw mu jël Sayd bun Haris la yebal ko Saafila ca banlieue ba ne ko na dem bëggal ne gàññ na mu jël Bisr bun Bara kooku turam mooy mbégte mu ne ko demal ci jàkka ja nga yuuxu ne maa ngi ñëw yonent yàlla Muhammad mi ngi ñu ngi koy dar balaa muy dugg ci dëkk bi mi ngi dajeek mbooloo muy fëgg seen loxo ndeke doomam ca bàmmeelam lañ jóge inna ma'al usri yusran bànneex ak naqar nii la bànneex ak naqar nii la mi ngi gañe di ñëw ndeke suuli nañ doomam bay fëgg seen loxo ci bàmmeelam di ñibbisi Seydina Ousmane ñoo laxasu ko jooy mu ne ko lan la mu ne ko Ruqiyatu faatu na ba denc nañ ko gisoo sama loxo yi mu ne ko ah bu dul tëdd ku dee ñu ne dangaa xaru kon danaa la ñu suulaale ma ndax bëgguma mu wéet foofu la yonent yàlla Muhammad ne ko jàngal ko suratu Yaasin araf bu nekk dafay doon leer bu koy wéte ba yowmal qiyaamati lii moom mooy jàngaloo Yaasin ñu ne amul cosaan lii moo cosaanam fii lañ ko njëkk a def Badar ñaari Yaasin moo am jàngal Yaasin ku faatu ngir bàmmeelam yaatu naat beneen Yaasin bi mooy kuy sukkaraat nga xam ne dafay dee nga jàngal ko ngir mu yeewee ko ñaari Yaasin la benn bi wax naa ko keroog mooy jabaraankat bi jabaraan baaxul de mooy tariyaaxkat bi tariyaax baaxul de demal léegi ma dagg reenam mu dee ngay tàqale diggante jëkkër ak jabar tàqale diggante doom ak baay tàqale diggante doom ak yaay tàqale diggante jarbaat ak nijaay tàqale diggante sët ak maam tàqale diggante yumpaañ ak doom lii mooy mbiru jabaraan dagg naa reenam bés jot ñu dagg sa reen teqale naa ko ak jabaram bés jot nga dee sa jabar keneen jël ko ñu romb sawti bàmmeel di la mbellee jigéen bu ñëw dama bëgg a jubóog sama jëkkër nga jox ko loo xam ne dafay yoomloo jëkkëram ngir nga jël ko nga jox ko loo xam ne dafay jox jëkkëram cancer ngir mu dee nga jël soxnaam jël ko jox ko loo xam ne daf koy jox diabète wala daf koy jox hépatite ki doon def loolu te moo doon ki doon sédd yonent yàlla Muhammad lekk waaye keroog jëriñu ko de dafa mujj a woo ay doomam ne kaa leen rendi ma bu fekkee man maa leen jur boobu sukuraat na ba xamul nu muy def mu ne doom yi jël leen paaka rendi ma ngir ma noppal yonent ne jàngal leen ko Yaasin dana yeewee ko ci lañ ko jàngalee Yaasin moo yeewee ko waxuma nag keroog maa ngi tooñ Cheikh Ibrahim
ma ne ko bul bàyyi mu tàmbalee xippal samay bët nañ ko jàng nañ jàngal faa bi yaasin di bàyyil ba mën a yàcc na yasar nga soog a jàng yaasin ma teel a dem waaye nag commencé yëkkati tànkee nga ne faa bi nañ ko jàngal yaasin faa bi bëgg naa lekk laax laa la tuuti waaye am ñu sant ndaw ak ba ñëpp kontaan nañ li ma tudd laax laa la waaw man duma ko lekk nag moom yal na yàlla fay leen ñaari yaasin moo am moo tax reen ak sunguf bu dee danga ciy def lu baax dara nekku ci waaye def ci lu baax moo yombul tey ñu ngi gàddu seen mbuus yi rek waaye dinañu teg mbuus yi tëdd seen kaw lal na ñareet ñoo la leen doggar ci ñu faatu moo tax maa ngi leen di jéebaane nañ dellu ci yàlla ku ci yàlla may xam-xam yu metti bàyyi ko xam-xam yu baax yi ngi ci am jokk mbokk defar sëy yi dimbale doomi adama waaye def ko ngir doomam dof doomam bu mu adma ci baccalauréat bi doomam na sirmone na ko jëkkëram fase seen kër na soxna si dem na soxna si fay na bàyyi jëkkëram daw topp ma lu ma ko wax mu jox ma ko déedéet loolu baaxul bu dee faj la dara nekku ci sunguf reen mi ngi mel ni niwaaki ni mi ngi mel ni asforo mi ngi mel ni beneen bi nu mu tudd bi ngeen di naan bu ngeen sibiro biy fuur farastamol yéen a ko wax am na beneen de biy seddal bopp nu mu tudd defe naa ga reen yi noonu la mel aayul bu fekkee da ngay def lu baax waaye na di dagg ay reen di rey rek bés jot yi yàlla dagg sa reen rek yal na yàlla dimbalañu ndeysaan ci lañ ko jàngalee yaasin bàmmelam daal di leer moo de boo demee siyaaren nit ku faatu boo jànge ba kun nga taxaw nga tudd borom ñaanal ko yàlla nga yeggale saar bi day doon araf bu nekk miim mi ngi di am 300 miim ak juróom-benn fukki miim mooy xaxaaru miim bu nekk day doon ampul di ko niital 306 mooy xaxaaru 300 miim la am ak juróom-benn miim moo tolloo xaxaaru xaxaaru 300 la ak juróom-benn dégg nañ ko aywa ci la yonante yàlla Muhammad ñëwee sallallahu alayhi wa sallam moo jëlaat Ummu Kalsum daal di ko mayaat Seydina Omar Seydina Ousmane moo tax ñu dee ko Zul Nuurayn borom ñaari leer yi moo tax sëñ Tuubaa ne moom kenn dana ram mu juróom-ñaar fukki jinnit ñoo xam ne safara moo doon seen kër wa bihi qaala Ousmaanu yashfa'u fii 70 alfan kullun xaquhu naaru yal na yàlla fay xaadimu rasul suñu jàmbaaru fàkk tëdd bi yàlla nañ ko yàlla fay leera bi ci noonu yonent bi ci la ñëwee ànd ak ndamam bu rëy boobale saxaaba yëpp toog ñu koy ndokkeel yaay Aïcha daw ñëw mu ne ko sa sër baa ngi ni delsi na ci la daanoo ci kawam ndeysaan ci fan yooyu la soog a duggee néegu yaay Aïcha dafa ndawe woon ci ay at Seydina Ousmane di jooy jooy yu métti mu ne ko sa doom bi baax na mu ne ko lu tax yonent dafa doon poser question lu tax mu ne tekk mu ne ko lu tax mu ne ko jigéen ñaar la na ngeen ci bàyyi xel sama jigéen yi ci ginnaaw jigéen ñaar la booy jaamoo yàlla ak bu lay jaamoo yàlla jabar ñaar la ñu ngi may dégg ci ginnaaw sama jigéen yi jabar ñaar la jabar baaxul soxna moo baax jabar dafay tiital jëkkëram jabar dafay ŋóobi jëkkëram daf koy furciti daf koy ciifu daf koy xëbal daf koy réngi-réngiloo daf koy toroxal daf koy gàcceel jabar noonu lay def da ngay wàcc nga bëgg a julli gée rek fi nga ne allah ko mu ne looy xaw ma da ngay julli xaw ma julli woo ceeb bi jeex na de fi nga taxaw nga ne salaamaaleykum doo wax asalaamaaleykum da nga ne salaamaaleykum taxaw sëlmal foofu julli fan la mote kooku jabar la waaye bu dee soxna la dafay yulli saako bi mu ñëw teg ko fi ngay jaare mu bàyyi ba nga sangu ba julli ba reer booy tëdd nga gis saako bi ne ceeb bi dafa jeex mu ne njëlu 3 fan des na ci da nga kon de ma dam wuti tuuti kii mooy soxna yàlla nañ yàlla may soxna yàlla nañ yàlla may soxna yaa rabbi soxna it ñaar la booy jaamoo yàlla ak bu lay jaamoo yàlla bu lay jaamoo yàlla mooy soxna loo bëgg mu def loo tere mu bàyyi day tuub day moo ko pooj fa gën a neex la lay jox nga lekk fa gën a sedd la lay jox fa gën a nooy ci lal gi fa la lay tëral di la raay di la wax lu neex kooku lu mu jur eskay lay doon
lu mu jur eskay lay doon lu mu jur eskay lay doon mooy jigéen bu lay jaamoo yàlla yàlla na yàlla may soxna yooyu ak soxna booy jaamoo yàlla mooy du la defal dara lu la neex dafa lay gàcceel foo ko tere fa lay dem mi nga ànd ak ay góor mi nga ànd ak mandikat yi mi nga ànd ak fenkat yi mi nga ànd ak sulaar yi boo dajalee sa njël mu sàcc anamu mi ngi ne la di la déshonoré waaye nga muñ ko xam ne sa maqaama la jëm ci yàlla boo ko bàyyi rek bàyyi nga sa maqaam mu lay sonnal di la fitnaal nga denc ko ngir yàlla nga mun a am maiyatullah inna allaha maa mooy maiyat nitu yàlla yëpp maa boobu la ñuy wut képp ku muñul doo yegg foofu moo tax kër goo dem ci kër góor yàlla am nañ jigéen bu leen di fitnaal waaye ñu denc ko nga ne waaw kii lan la bëgg ci jigéen bi mun na am fukki jigéen bu ko lislaam daganale waaye mu topp ci kenn ki foofu mooy yéegu waayam bu ko bàyyi rek du yéeg dégg nañ ko moo tax alquran fu mu ne imraa jabar la fu mu ne zawju mooy soxna imraa daraballahu zina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin ñooñu ay jabar lañu dañoo weddi woon waahila ak waahila waaye fu mu ne soxna rek mooy zawju uskun anta wa zawjukal janna wax na ko ci yaqub wax na ko ci zakariya wa imraati boobu amagul doom waaye ba mu amoo doom jabar la wax soxna la wax kon bu doom dikkagul sëy des na kon imraa la waaye ba mu amee doom rek zawju la wa aslaxnaa lahu zawja okay kon zawju mooy soxna imraa mooy jabar yàlla na yàlla musal ci jabar maa ngi leen di ñaanal yàlla may leen soxna yu baax a baax danaa nettali nettali fii guddeegul ñu ngi ci njëlbeenu muxtaar ca poroxaan tuddul poroxaan mi ngi tudd furqaan maam jaara bu maa ngi jéggal ni ma ko buddee damay fii dafa bëri ay xeet am na hawsa am na bambara am na joola am na njaago am na ay kaado moo tax ñëpp dégguñu olof bi 100% du ñàkk teggin ci man moo tax mooy buddi borom këram maa ngi jéggalu ci olof bi di maam Momar Anta Sali Mbakke def ko ne soxna Mariama tegal ma ndox dama bëgg a laal ndox néegu kaw gi sëriñ si dañuy am néeg bu am ñaari bunt ci ëtt bi bunt ci wanag bi maam jaara jël faxa mooy loolu mel ni ndaal bu ñu xaaj ci digg bi def ci ndox sukk ci wanag bi ñu ne nelaw moo jël maam Momar Anta du nelaw de nitu yàlla yi ñoom ñooy def semblant ngir jëriñ la ku ñu bëgg a xuus tooyloo foog ñu xuus loola ndeke dafa bëgg a jëriñ soxna si soxna saa ngi toog ci te faxa bi nawet la mu xiin ci kawam ngelaw ci kawam taw ci kawam ba njël maam Momar Anta Sali daal di ubbi bunt bi gis ko mu toog mu ne lii njuuma la wala lan la mu ne man Mariama la mu ne ko lu la fi toog mu ne sa ndigal laay xaar danga ne woon naa la tegal ndox danga bëggal laal ndox mu ne ko sa ndigal boobu yàlla na doon sa deminu njaboot moo tax murid yëpp ndigal rek ah mu ne ko lënd mu guddi gi yàlla na doon sa doole njaboot ñaata milliards moo nekk Touba mu ne ko taw bi la laal seen wërsëg yàlla na mel noonu la dëkk bi gën a gaaw ci màgg ci Sénégal bu Dakar passé Touba la te lii màggal dëkk yi amu fa mooy port amu fa aéroport amu fa kon kan moo ko liggéey maam jaara Buso mu ne ko yow doo Mariama tey yaa ngi tudd jaaratullaay ki dëkkaal ak yàlla kon jigéen moo defoon lii ah aywa ca gaaya ca waalo maam Ousmane mu jóge Fuuta di bëgg a jàng benn téere bu ñu dee ihmiraar kenn moo koy jàngale mooy Alaaji Malik ñii ne Sow ñii ne Ba moo ko doon jàngale booba téere mool amul mu dem di ko bind bu fekkee jigéen ñi ca teen ba mu rootal leen maam Faatumata Wàdd Wella gis ko dem wax ko càmmiñam ne comme aw ma borom kër am na ku am yërmande ci dëkk fi dama bëgg nga labatal ma ko ni Xadijatu wutee woon Seydina Muhammad noonu la wutee daggan na jigéen bu baax daal di wut borom kër ci la ko yàlla maye borom kër góogale mu amoon fas boo xam ne fas ba du naan ndoxu ndaal du naan ndox mu fanaan maam Ousmane tukki ñëw ne ko soxna Faatumata Wàdd Wella ne fas bi day sonn na mu ne ko dinaa ko wëgg dinaa ko nandal mu ne ko ci guddi gi mu ne ko lu dul yàlla kese la sa ndigal laay dox mu dem ca teen ba
sang fas bi nàndal ko ba muy génneeg baag bu mujj ba njàppaan téye ko xam ngeen njàppaan yéen waa kaw gi kaw laa ni yéen man xam naa ko mu wàcc di ci xaaji guddi mu wàcc di génnee baag ba muy génn rek ndeke maam Ousmane toog na gisu ko xelam dalul mu ñëw fi soxna si di génnee ci pind bi mu dégg benn baat ne li nga doon jaay maam Ousmane jar na soxna si jël na ko kii mooy waajur alhaji Malick si foo turñu ci réew mi nga dégg naasil xaq bil xaq kan moo ko jëf maam Faatumata Wade Wele bu ñu toppee yooyu duñ fi jóge ba ci cheikh al islam ca waajuram maam Astu Jànqa ba ca soxna awalli waajuri Sirajuddin Mohammed Saïd Ba ba ci Adama Aïcha waajuri Cheikh Omar Fouti Taal ba ci Saafara Diallo yaayu Cerno Abdul Karim Diallo bi joxoon wirdu Tijaaniya Cheikh Omar Fouti doomam di Cerno Modi Ibrahim jox wirdu Tijaan maam Alaaji Abdoulaye Niass mu tasaare ko ci Sénégal ñii ñëpp ay yaay yu baax lañu amoon yal nañ yàlla may ay yaay yu baax yaa rabbi yaay buy diiju suñuy baay yal nañ ci yàlla musal yaa rabbi ba yonent yàlla Muhammad dajalee sahaaba yi mu ne leen ji'inaa minal jihaadil asxar ilal jihaadil akbar tey jóge nañ ci jihaad bi gën a ndaw jëm ci jihaad bi gën a mag ñett fas wala juróomi fas dajeg téeméeri fas juróom-ñaar fukki géléem dajeg juróom-ñaar téeméer géléem ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett dajeg junni nit nga ne jihaad bu ndaw ban jihaad bu mag la fu ñu jëm kon gaawee ñu mun a jihaadu nafs mooy jihaad ak sa bakkan moo gën a métti bakkan yi juróom-ñaar nafsu lawam nafsul yéen a ko wax de ca soorata yuusufa an nafsul lamaaratu bi suu ak ban nafsul lawaama ci ban saar sooratul qiyaama ak nafsul mulhima fa alhamaha fujuraha wa taqwaha sooratu wa shams ak nafsul mutmainna raadiya mardiya nga soog a yegg ci nafsul kaamila ñan ñooy am loolu jikko yu baax yi laa diina liman laa xuluqa lahu wala xuluqa liman laa diina lahu baax na waaye du jullit baaxul jullit la waaye baaxul du jullit mooy ku baax jikko bu baax mooy jullit mooy boroom jikko bu baax yaa ngi war say jabar dem di njaaloo ci àll bi sa koor yàlla nangu ko yaa ngi war sa jëkkër dem di njaaloo ak ay góor sa koor yàlla nangu ko yaa ngi naqar sa jëkkër sa koor yàlla nangu ko yaa ngi naqar sa jabar sa koor yàlla nangu ko ñu dénk la kees nga ne ko tunga yàlla nanguwul sa koor nañu màbb baar yi ci xol bi nañ ko màbb bu ñu ko màbbee benn baar du nekk ci biti sàngara bi yëpp jullit yee koy naan juróom yi njëkk naan ci naan sàngara ren Mali mooy 3e Sénégal mooy 4e Afrique de l'Ouest fukki réew la ak juróom benn Mauritanie Mali Burkina Faso Niger Cap-Vert Guinée-Bissau Sénégal Gambie Guinée-Conakry Libéria Sierra Leone Côte d'Ivoire Ghana Togo Bénin Nigéria fukki réew ak juróom benn mooy Afrique de l'Ouest Sénégal moo jël 4e ci naan sàngara Mali moo jël 3e waaw ñu ngi ci luumay di sum-sum rek ah waaye waxuma sum-sum bu séeréer yi de sum-sum bu séeréer mooy lem ah waxuma boobu de te ñi koy naan mooy Abdullahi ñi koy naan mooy Muhammad ñi koy naan mooy Fatima njaalokat yi am kay tey di njaalo yëpp Joséphine nekku ca Françoise nekku ca Élisabeth nekku ca Fatima Zeynab Umm Kalsum ñii rek ñooy njaalo tey ñooy rek kay di koo ci téye kan moo ko signé commissaire bi kan la jullit la docteur bi ko visite jullit la kii njaalo kan la jullit la fan la jóge ci kër gi sa doom wàcc ci kër gi gaare oto wàccee lal ak coiffeuse fu mu ko jëlee ci bopp bi bifteg bi neex na de bifteg bi ci boppam la ko joxe ci sa deram ngay lekk noonu xaalisi njaaloo ngay naan noonu moo tax ñu defaraat jikko yi defar ko dafa jafeñ Cheikh Abdul Qadir Jeylaani qaddasallahu sirrahu
dañ ko andi benn xale bu toll ci juróom-benn at pour mu yar ko mu ne yaram paase na yóbbu leen ko daara ja mu jàngi mu am xam-xam waaye yar jeex na. ñu andi ko am juróomi at mu ne yóbbu leen ca daara ja bu motee dal ñu dalal ko yaram paase na ñu andil ko ñett at noonu ñu andil ko ñaari at noonu andil ko benn at noonu ñu andil ko ku juddu am weer mu ne yaram paase na am ku juddu ñu sang ko andil ko mu ne yaram paase na ñu bàyyi kenn judd rek balaa ñu koy sang ñu laxas ko andi ko ne kii de bu dul yaayam ak ki ko rewle kenn gisu ko maa ko rewle am yar ko mu ne yaram paase na fan la yaram paase mu ne yonent nee na taxayyaru li nutafikum na seen maniw na ngeen ko tànnal yaay yu baax mu ne démb ci la nit di baax yaay bu baax jiw bu baax ngirte bu baax jiw bu bon ngirte gu bon jëla tànn la baay bu baax na wut yaay bu baax yaay bu baax na wutal ay doomam baay yu baax waaye pickpocket yi xale yi ay check down ay jimbax out baara ñi rek la ñuy jóg li lay xamal loolu seetal fan yi bu footballkat yi di wàcc ministre yi ñoo leen di teeru ji aéroport dëkk bi doo am foo jaar jamono yooyu dama tukki dem bitim réew ba may wàcc aéroport benn jouekati film Inde moo doon ñëw way de wi jigéen la waaye sama oto dañ ko wàccee télé bi gendarme yi dañoo wàcce ñëpp pour jigéen boobu na jàll keroog benn góor drapeau Sénégal moo yëkkati ko ca kaw tari ci alquran bañ Sénégal jël premier alquran xaadimu rasul alquran Baye Niass alquran Limaamulaay Yoof alquran Cheikh Ahmad Fouti alquran kooku yëkkati raaye Sénégal kenn teeru footballkat yi ñu leen jox ay 700 millions kii président moo ko waroon a teeru ji ak premier ministre alquran sëy ba ca lañ ko takkee ba mu ëmbee téere ba sàmm ëmb ba alquran la ba muy wasin saafara ba alquran la ba mu wasinee toqantal ba alquran la bañ koy ngénte alquran lañ ko tuddee kaddee ca lañ koy sangee ca lañ koy sàngee ca lañ koy jullee ca lañ koy roobee ca lañ koy defale fidaaw at bu nekk ca lañ koy ñaanale téeméeru réew ak ñeent fukk ak yu teg kooku yëkkati drapeau bu Sénégal kooku ay màggat yoo xam ne ku ci dox bëgg a daanu ñoo ko teeru ji ana diina réew mi man wax contre ma sport déedéet sportif xam naa leen du basket du handball du volleyball du javelot du disque du lancer poids amul benn discipline ci sport du karaté du catch du boxe du kung fu du taekwondo la ilaha illallah amul benn discipline ci sport bu ma toppul l'islam terew ko yonent bi dafa doon rawante ak yaay Aïcha ak yaay Hafsa ki leen doon arbitre mooy Ummu Salama kooku mag la woon bu dul yàq l'islam terew ko waaye jël 700 millions jox ko ay xale ba ñu amee indépendance ba léegi ban coupe la Sénégal andi du coupe d'Afrique des clubs champions du coupe d'Afrique des vainqueurs de coupe d'Afrique des nations du coupe du monde du coupe francophonie du coupe olympique waaye mun nañ ko jël de Sénégal mun na jël coupe du monde même bii ñëw waaye foog ñu bànneexal miskin yi foog daaray regg foog miskin yi seen jooyu xaaji guddi yi ñu bàyyi ko foog ñu defar tëli yi foog ñu dimbale lafañ yi jox leen ay puus-puus foog ñu sakk rigol yi ba benn gumba dootu ci daanu foog hôpital yi am appareil ñuy faccu te duñu fay léegi ku damm fii dañ lay yóbbu Touba te appareil bi du passé 25 millions nit ki damm ñu dugal oto di ko yóbbu ba Touba ay nit a fa nekk ay jàmbaar lañ ay góor yàlla lañ dañoo foowul seen diina foowuñ seen bopp 100 millions bi ñu def ci sport nañ ko def ay appareil hôpital bu Kaolack wala bu Fatick lépp ñëpp wér léegi
léegi ku feebar ñu yóbbu la Maroc marocain yépp fi lañ jàngee médecine waaye boo munee béy amoo illeer amoo machine amoo soox-soox sawe ngay béyee wax leen waaye waaw boo doonee docteur amoo appareil loo xam ne ay pellicule la manqué ay film la manqué jël ko ñu bàyyi dóor penalty bi jël ci àll bi xam ngeen ko duma ko tudd man xamoon naa ne keroog du ko marqué waaw man wax naa ko ci biir néeg bi man ne du ko marqué mu ndax waxoon naa ko ca Caire 86 boo maa ngi ci réew yooyu di jàng Sénégal dafa dóor ñaata la dóor Cheikh Ibrahima Caire 86 1-0 Sénégal moo dóor Égypte 1-0 ah moom dafa bëgg a nekk taalibe lool Yassir Arafat mooy ki jiite OLP organisation pour la libération de Palestine moo ma jël ci téléphone man kontaan na sama ñaari réew gàññ na ndax Palestine Sénégal mooy seen ñaari réew comme Liban mu ne danañ jël coupe bi ren ma ne ko Yassir Arafat ma ne ko duñ ko mës a jël ren moom xaw ma beneen waaye ren duñ ko jël mu tiit ne ma ne ko dafa am nit yàlla bu nekk Sénégal ñu ko def Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine dafa ne nañu bàyyi ñi wax di wax ñuy jëf di jëf du yàgg ba yàlla fay wax bàyyi jëf ma ne Sénégal wax ji moo bëri suñu gaynde léegi xam naa suñuy léegi la ñuy wax man contre ma sport déwén sax Sénégal mun na jël coupe yépp mun nañ jël coupe d'Afrique des vainqueurs de coupe mun na jël coupe d'Afrique des nations mun na jël coupe mun nañ jël coupe yi Afrique yépp même coupe du monde Sénégal mun na ko jël billaahi wallahi tallahi du damay sànni kàddu waaye foog ñu bégloo miskin yi hôpital yi na am appareil ordonnance yi na yomb nañu jox élèves yi bourse ñu jàngi alkaati yi amuñu dara gendarme yi amuñu dara militaires yi amuñu dara bugg nañ ci 4x4 yi bugg nañ ci oto yi journalistes yaa ngi nii moom ñoom amuñu dara ñoom kon bu ñu wàccee ñu ne jox ñu dara boog waaw journalistes yaa ngi nii waaw bugg nañu ay appareil bugg nañu ay oto yu neex yi seen doom yi jàng bitim réew ñu am ci jongomay kon nag bu ñu bëggalee population bi yàlla def jàmm waaye di nax population yi jël jën di ko jàppee jën alal gi yëpp tey ñu ngi koy campagne alalu réew mi lañ jël di ko naxee doomu réew ku ci falu dootoo ko gisati day changer numéro oto day changer numéro portable am daal di tent otoom kenn dootu ko jotati samp ay poto duñ ci def ay fil wala def ci ñett fil li ci def ñu bàyyi ko nañu dellu ci yàlla dellu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañuma politique seen jikko laa bañ waaw sport bi bañuma ko lañ ciy def nañu dimbali ummatu Muhammad na téere yi doy ci école yi nañu clôturer école def ci ay laboratoire dimbali étudiants yi dimbali enseignants yi alkaati yi gendarme yi eaux et forêts yi ñu dimbali xeer kon lu ñu sumb mu sotti waaye jël ay millions yóbbu Rio de Janeiro lan la ñu àndi dem Bata dem Malabo dem Mongomo lu ñu àndi mun nañu àndi waaye nag nañ def farata ba yàlla dimbaleen ci sunna yi sport lan moo taxoon mooy dig nga réew te munoo ko nga andi leen ñu foo tuuti caaxaan fàtte nga mun a liggéey bekkara ngoy am lii moo doon sport grec yi lii moo taxoon ñu def sport latin yi lii moo taxoon ñu def sport bu réew buggee yëngu-yëngal ñu andi tuuti po ñu wiire foofu ñoom ñu liggéey tuuti balaa ñuy ñëwaat fekk def nañ dara lii moo doon sport waaye lépp sport ceeb ci la kaani bokk waaye bu lépp nekkee kaani kenn du ko lekk sport ci état la bokk waaye lépp bu doonee sport du dem kon dégg nañ ko waaw yal na yàlla dimbale leen yàlla bu yàlla tas yaakaar yi lu ñu sumb yàlla na sotti kon foog ñu defar bakkan yi foog ñu defar jikko yi Cheikh Abdul Qadir Jilani ñu ngi koy defar ca yaay ñu ngi koy defar ca baay kullun yaamalu ala shakilati kenn ku nekk fa nga sosoo rek ngay def fa nga sosoo rek ngay def yal na yàlla dimbale ñu yàlla bu yàlla tas yaakaar yi Cheikh xanaa ma aj ko fii ñu julli tàkkusaan bu kenn dem bu dul ñu ndogu seen alal la wallahi lazi la ilaha illa lebu ma ko fenn du alalu gouvernement laa jël du ministre du député du ambassadeur du maire bi du préfet bi du gouverneur du président communauté sama alal bu ma lew la
maa ko dajale jox ko Cheikh Ibrahim mu jënd leen ay nag defal leen ay ndogu lu ngeen fi lekk Seydina Muhammad moo ko moom lew na leen araam nekku ci riba nekku ci du daayira du tool du taalibe gannaaw yàlla sama kurus moo ma ko may gannaaw yàlla baat bi diis na sëñ Tuuba bañ na gannaaw yàlla gannaaw yonte mu ne du fa fekk xaadim bu yàlla wee yonte wee mu ne du fa fekk sëñ Tuuba waaye wax yi ne wolof la kon ñu def noonu la bu ñu jullee bu kenn dem bu dul ñu ndogu reer ngeen soog a yeewee ko at bu nekk da ngeen doon yëg may def dara mooy dama doon jël ndogu di yóbbu ci prison bi defuma ko ci la bokk dañ doon jël ndogu di yóbbu ci prison bi ay ceeb ay diw ay beurre ay chocolat li nit war a lekk yëpp ñu yóbbu ci kaso ba dama toog Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo ma feeñu ne kaso bi tey am na ay góor yàlla yu mot bañ fay dugg dañoo juumoon waaye tey tuub nañu te at tawbatu ya jubb te jubb maa qabla tuub dafay fomp li ko jiitu demal nga yóbbu leen ndogu ci la ànd ak Cheikh Ibrahim ànd ak oustaz Omar Ibrahim ànd ak samay wëllëre ñoom Cheikh Kan ñooñu ñu dem yóbbu leen teraanga ma def fa conférence bàyyi leen teraanga bi ma bugg a bàyyi daaw ngir bugguma tur bu mbon daaw ñu ne ma defaatal ma defaat ren dama bëggoon a def ñu tere ma ne bu ma def ne dañoo interdit léegi bu kenn yóbbu ndimbal ci prison yi te maa nga gis prison bu Dakar ñu ngi koy def kon man la ñu tere waaye yàlla maa ngi lay seedal ne li taxoon may def mooy si jëmmu Seydina Muhammad ñi ma ko doon joxi nag yi ma fa yóbbu man ñoom ñoo ñëw ne dañoo bëgg a sant Serigne Touba ma jël nag jox leen ñu ñëw ne dañoo soxla tabaski ma jël nag jox leen mosumaa dem wax leen lu ngeen bëgg ñoom ñoo yónnee ne lii lañ bëgg dañuy sant Xaadimu Rasul man képp kuy sant Serigne Touba bu ma ko amee ma jox la lii la de waaye wutuma tur wutuma fa dara kon li ma faroon a yóbbu ren ma jox ko jirimu dëkk bi jirim bu nekk incha allah danaa ko jox buy junni buy ñaari junni li ma waroon a yóbbu ma jox ko jirim yi ñu jënd ko mbubu korite incha allah bu leen ko def dara yàlla dina andi ay président yu topp ndigal bés a ngi dikk dëkk bi dina am ministre yi boppam dana am ambassadeur boppam dana am taalibe boo xam ne président lay doon mi ngi ñëw yàggatul wallahi allahu akbar allahu akbar manil jabbaar manil ghafaar manil rahmaan manil rahim laa ilaha illa allah muhammad rasulullah dama ciy fàttaleeku Abdul Majid Seydou Kusk Cheikh Ibrahim xam na ko benn gumba la woon waaye bu yéegoon ci kaw minbar ba yëkkati kàddu même bu rajo coupé kenn du ko yëg ci yàlla la nekk benn ñu ko faatee ci yàlla la nekk benn ñu ko tëjee kaso man tam noonu laa mel bu ma génnee ci kaso bi dugg ci kaso bi bu ma génnee ci kaso bi dugg ci kaso bi ba jël poson def sama lekk ci biir hôtel pour ma lekk ko dee lii yëpp dal la ma man kaso bi gën a métti ci Maroc maag benn Mauritanien bu ñu dee Lamat Fall ñun lañ booleen benn néeg doo mën a jóg ndax miir baa ngi sa kaw mi ngi may dégg ñu ngi ko dee Lamat Fall doomi Mauritanie la ñun lañ tëjandoo foofu la ci Maroc kaso boobu tey Mohammed VI daf koo tëj ndax moo gën a dangereux ci Maroc waaye comme nokki naa ngelaw bi nga xam ne Abul Abbas Ahmadu Tidiane moom la nokki woon doy na suuf soxna Seexu Tidiane fa la tëdd nga tefa sa tànkee doy na kon li ma fa daj yëpp ci coono yàlla jeexal na ko comme am naa leen ñàkkuma dara am naa leen ñàkkuma dara bés bu ma ñàkkee yéen laay laaj duma ko mës a ñaan nguur gi am na président buy ñëw dina def dëkk bi yëpp tali am na président buy ñëw dina def dëkk bi yëpp muy ay potolamp am na président buy ñëw lépp lu nekk Dakar dina ko def saañ waaye ñii fi nekk duñu ay homme d'état ay homme politique la boo raggul seen ndigg nga waxale lu leen neex alal gi doo ci am te man duma kooku déedéet du rëy rëylu ci man waaye bu ma takkee ñu takk kan mooy sotti sama morom ndox këru gan yaa ngi ne man maa koy tabax ñetti étage la sama alalu bopp la ndax këru gan yi billet Makka yi résidence yi nañ ko def usine xale yi liggéey Kaolack moo ëppoon usine ci Sénégal Koundam yëpp usine la woon
gaar bi yëpp ay usine la tey xale yëpp ñu ngi tambaambaalu këru gan yi ay téeméeri million nañ ko def usine xale yi liggéey résidence yi ñuy may sëriñ si nañ ko gas ay château d'eau def ko ay machine tracteur xale yi liggéey kenn bëggul sàcc waaye ku bëgg a dee weq li man contre ma li ñu defal sëriñ si bu ma ko amoon defal ko sëriñ si waaye nag bu ñu defalee tuuti sëriñ nañu fu susal ci xale yi itam am fu ñu xëy waaye xale yi di wundelu ci mbedd yi rek même addiya mënuñ ko joxe même addiya xale yi mënuñ ko joxe seen bàyyee leen di jox nañ leen dimbale alal gi du seen alalu xale yi la woote yaa ngi ñëw man duma politicien ñaanuma yàlla politique du ma ne benn taalibe duggal fii génnal fii xam ngeen seen njëriñu bopp du ma leen xañ seen njëriñ fu ngeen xam ne fii bu ngeen fu duggee ngeen am njëriñ dugg leen ngeen jaamu yàlla képp ku leen di lor di yàq seen diina ay fecc ay caaxaan ay festival ay yaa salaam ay yaa fattah ay yaa razaq weeri koor kenn mus cee kundum kundu gi dem ba tey ngir am dërëmu àddina ñuy kundum kundu gi fecc bu bokkoon ci diina kenn du ëppale bàyyi ay ndënd fecc bu bokkoon ci lislaam kenn du yoo ëppale xaadimu rasul ay ndënd fecc bu bokkoon ci lislaam limaamu laay kenn du ko ëppale ay ndënd fecc bu bokkoon ci lislaam kenn du dem ci daaka di fa nekk bay lakk di dee ngay bàyyi ndënd ci dëkk bi ndënd boo dañoo ne xaadire am na ndënd wallahi bu ci xaadire bokkoon ma def ko man sama fukkeeli maam ak ñaar mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani may fukkeelu sël ak ñaar ci moom bu bokkoon ci xaadire ma def ko sama wayjur bu jigéen yaayam mooy Zeynabu Haydara mooy jigéenu Cheikh Fanta Madi Haydara kon buy bokkoon ci diina ma def ko waaye def cee bokkul ndënd am na Irak ndënd am na Dakar waaye boo demee Yoof duñ fa tëgg de ndënd am na Tiwaawan waaye fi Alaaji Maalik moom amu fa ndënd am na Kaolack waaye amul Medina Baay de kon Irak am na ndënd Bagdad am na ndënd Niya Falluja am na ko Anbar am na ko Tikrit am na ko Baaquba Talafar Mawsil Ninawa Babil Basra Kuufa Karbala Najaf yëpp am na ndënd waaye mbooloo Cheikh Abdul Qadir Jilani ñoo nekk di tëgg ndënd amul bu ko defoon sëñ Tuba du ko mus a wëy sëñ Tuba du ànd koo xam ne doo waaji te sëñ Tuba moo ne yaa rabbana ilayka ashku haali bil mustafa wa xamsati rijaali al cheikhi rawzul qadiril Jilani al haisil ulm wal irfani nee na maa ngi lay woo gannaaw Seydina Muhammad ki nga xam ne mooy kilifay mbooleen wali wi te mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani kon bu ci ndënd bokkoon Jilani def ko def cee bokkul kundum yi ci weeru koor lépp mujj gu ñaaw lay jur mooluuma leen de waaye lu bon rek la balaa weeru koor di tàmbali wax naa leen ko mën na suñu natt yëpp ci weeru koor fan yi réewu arab yaa ngi bëgg a songante lépp mujj gu ñaaw lay jur mooluuma leen de waaye lu bon rek la balaa weeru koor di tàmbali wax naa leen ko mën na suñu natt yëpp ci weeru koor fan yi réewu arab yaa ngi bëgg a songante bu yàlla deful ndimbal rek Arabie Saoudite dina daanu ci kaw Qatar Turquie mi ngi yónnee ay militaires ñu ngi dem Pakistan mi ngi yónnee Arabie Saoudite danga jàkkaarloo ak Qatar te ñoo taqaloo comme Sénégal ak Gambie mooy yàlla yi sëriñ si daal di noppi pour addiye li ñu leen di jox ñax bu wow dana la kaale bu tooy buñ ci waxul bés bu musiba dikkee du yem ci musiciens yi ak kii tëgg ñun ñëpp ñoo ciy am yal na yàlla dimbale yàlla bu yàlla tas yaakaare lu ñu sumb yàlla na sotti lu ñu jéem yàlla na ant sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp bu leen def fitna ngir man bu leen coow ngir man bu leen xeexoo bu leen dogoo bu leen xiiroo bu leen ŋaayoo lu ñu xëcc yàlla na ko yàlla jegeñal yàlla na yàlla fay yàlla dana yàlla fay yàlla joxul Ousmane mu nodd ñu julli soog a yeewee ko salaamaaleykum wa rahmatullah